أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعد أيها المستمعون الكرام الحاضرون معنا والحاضرات تحت هذا المسجد المبارك الطيب نحييكم كل منكم باسمه ولقبه ونقول لكم مرحبا يا أحبتنا السلام وأتحفكم برحمته السلام وبوأكم منازل طيبات تحية من بوأها السلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu delluwaat beneen yoon suñ jotaay tafsirul Quran comme ni nga xamante ni noonu lañ ko baaxoo bis bu nekk ci waxtu wi di nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel rawatina ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci biir jàkka ji di jiital ci nuyoo boobu suñu bàyyi oustaz Aboubacar Ba di nuyu ba tey tamit suñu xarit suñu soppee suñu bàyyi Alaaji Mansour Seck al muazzin di nuyu ba tey tamit sëriñ Babacar Thiam di jël nuyoo bi nga xamante ni mooy nuyoo jigéen di ko jox Adja Dibor mu joxal ñu ko mbooleem jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel waaye tamit di nuyu mboolem site internet yi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun ak groupe WhatsApp yi lu mel ni ki groupe Sonko TV si njiital Serigne Babacar Thiam ak soppe Farokh TV si njiital sëñ Modou Cissé sëñ Modou Mokhtar Cissé ak mboolem personnel bi nga xam ñoom ñoo koy jàppale groupe WhatsApp yi bu mel ni ki Bustanul Arifin ahbabu Cheikh Hadji Abdallah alu daar Cheikh Salman Jigéen satu Jubel Numbe groupe ànd defar Karamat Dramé daayiratul muxlisina wal muxlisaat waaye tamit mboolem groupe WhatsApp boo xamante ni yaa ngi bàyyi xel rek te teewluñ sa tur jàppal na ñu ngi lay jagleel nuyoo mu mel ni ñu ngi taxee woon démb ci jeexantalu suratul ahzab suratul ahzab nag saar la woo xamante ni daanaka li ci gën a bari yàlla yonent bi lay waxat moom ci jëm boppam ak ay soxnaam donte nga xamante ni lenn saaba yi tudd na leen ci ku mel ni ki Sayd ibn Harisata waaye li gën a bari saaru rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yàlla di waxal ak ay soxnaam ñu war a commencé tey suratu saba suratu saba Makka la wàcce ba mu des benn laaya mooy wayaral lazina utul ilma aaya boobu kese moo ci wàcc Madina waaye li ci des yëpp Makkatal Mukarram la wàcc juróom fukki laaya la ak juróom da nga ko muy 55 mu tolloog xadad mu jiibu tur yàlla boobu di firi yaa mu jiibu yow yàlla mi nga xam ne yaay nangu ñaan moom lay saaru di tolloog ci ay laaya su ko defee nag saba benn kuréel la goo xamante ni dañ leen tudd ci biir saar yi ñu bëgg a jàng muy suratu saba waaw ñoom benn mbooloo la moo xamante ni yàlla daf leen joxoon benn dëkk bu naat dëkk boo xamante ni amoon nañ fa ñaari toolu jardin yoo xamante ni toolu jardin yi boo ci duggee lépp ci nekk gàncax gi dafay ñor noor di ñor nawet waa dëkk bi yëpp ci toolu jardin yi ci la ñuy dundee amul benn borom kër goo xam da ngay xëy joxe dépense ñu toggal la waaye boo xëyee rek da ngay am sa jabar nga dem ci toolu jardin bi ñen lekk ba suur lépp lu ñuy lekk da nga ko fekk ci biir toolu jardin bi soo bëggee naan tamit sew la yaa ngi daw si biir toolu jardin bi nga lekk ba suur daal di naan bu mante mu nekkoon xéwal gu mag ci ñoom nag waaw mu ngi koy wax ci biir laqad kaana li sabayin fi maskanihim ayatun jannataani han yaminin wa simalin kulu min rizqi rabbikum waskuru lahu baldatun tayyiba mu nekkoon dëkk boo xamante ne dëkk bu yéwén la
dëkk bu développé la woon waaye tamit dëkk bu seddoon la nekk doon dëkk koo xam dafa tàng waaw yàlla may leen loolu yëpp waaye ñu dem bas kanam daal di wéddi yàlla daal di jël na xéwal gi nga xamante ni moom la leen dafaloon. Saba waxoon nañ ne yàlla defoon na ko mu nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu teey la doo fa gis teeñ doo fa gis matt doo fa gis melentaan doo fa gis sax doo fa gis fel soxte yi nga xamante ni ñooy nekk suuf te nga xamante ni dañuy faral di yàq ñaaral boo tegee dara ñu ñoo dugg si loolu yëpp ñoom amutoon seen dëkk ba boo tegaan ñam jarul nga koy dëpp mën nga ko bàyyi noonu bu fa nekkoon weer du tax mu soppeeku ni muy mel noonu lay mel wañ di ko mbaw dégg nga ko di ko soppi sax du ci dugg di ko laal ko du ci dugg yalta du ci dugg jiit du ci dugg booti du ci dugg dara du ci dugg ci ndoxte fi nga xam ne ñoo nekk si suuf tey yàq ñëwee doomu aadama yi mu nekkoon dëkk bu teey amuñ téeñ amuñ dara wax nañ ne sax boo rombaan ci dëkk ba te sa yére takk téeñ boo rombee rek téeñ yi dafay wow koŋ ngir xet gi nga xamante ni moom la leen yàlla defal ci dëkk bi nekk dëkk boo xam dëkk bu sedd la dëkk bu neex la waaw dëkk boo xamante ni boo fa nekkee jarul ngay jënd ventilateur ngir tàngoor jarul ngay ut clim ngir tàngoor jarul ngay jëmbat garab ngir tàngoor dëkk bi dafa sedd climat bi neex foo toog rek yow da ngay féex waaw kenn du jàmbat tàngoor kenn du jàmbat sedd boobu waaw doo jàmbat xiif doo jàmbat mar seen dëkk bi fa tabaarakallaahu ñëpp ba gisee dëkk ngir dëkk bi neex gum neex ñu dem bas kanam nag commencé di mooy yàlla waaw dañ commencé di mooy yàlla nag yàlla ne leen xéwal gi man maa leen ko joxoon ndem man maa leen ko joxoon nag ngeen waroon ma sant leen ma léegi yéen may mooy man tamit damay jël sama xéwal yàlla daal di jël seen xéwal googu nga xamante ni moom la leen defaloon seen dëkk ba remplacé leen ko yeneen ñaari tool yoo xamante ni tool yu naqadi la gàncax yu weex boo jiyee gàncax gi bu màggee dégg nga ko meññeer dafay wax xat ba bàyyi may sax duñ ko mën a lekk waxuma la nit ñi tàngoor woo xamante ni foo ko natt weesu na ko ventilateur mënu ci dara clim mënu ci dara waaw ron garab mënu ci dara foo toll ni ñaa ngi jàmbat tàngooru dañ daan xëy duñ joxe dépense dem ci tool ya yenn fa ba ngoon jot luñ bëgg a lekk danañ ko lekk góor gu si xëy fi mu toll yaa ngi durti da jéem a uti loo yóbbu sa njaboot loolu yépp fekk na yàlla moom moo jël li nga xamante ni moom mooy xewlam waaye tamit biir saar wi danañ ci jàng xissa yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaam ak jinne yi nga xamante ni moom la ko yàlla tàggataloon jinne yi di ko liggéeyal di ko tabaxal ay étages yoo xamante ni étages yu gudd la ay xasru di ko tabaxal ay mbalka ak naari góor yi nga xamante ni moom la ko yàlla joxoon ak ay soxnaam Suleymaan ko bëri woon soxna la amoon na juróom-ñaar téeméeri soxna moom la yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam amoon waaw loolu yëpp danañ ci ñëw danañ jàng ba tey tamit yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam faatoom nan la demee ba tax jinne yi yonentu yàlla Suleymaan faatu na lu yàgg te ñoo mënuñoo xam ne yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam faatu na danañ jàng ci biir saadu ba tey tamit ngelaw li nga xamante ni moom la yàlla joxoon yonentu yàlla Suleymaan ba alquran mu ngi koy wax ci biir saar wi wali Suleymaan reexa xuduwuha sahrun wa rawaauha shahrun ngelaw loo xamante ni bu xëyee boo doon dox weer doo si ngay door a mën a jot bu xëyee moom benn xëyam dafay toll ni doxaw weer waaw ngontam ba tey tamit dafay toll ni doxaw weer kon nga gis na mën na laa yóbbu fa sare waaw bu xëyee tey fi mu toll nii mën naa jël Suleymaan yóbbu ko ci bërëb bu sari bërëb boo xamante ni boo fa bëggoon dox ak tànk yow weer ngay dox bu xëyee moom benn xëy la koy def yàlla mayeen ko loolu yëpp waaw su ko defee nag yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam kon moom yàlla da ko joxoon ñaar yàlla joxoon na ko nubuwa jox ko nguur waaye tamit jox ko ba tey tamit xam-xam boo xamante ni hikma la parce que Suleymaan Daawud moom mooy baayam Daawud danañ ko jàng ci biir saaru moom it ab yonentu la moo jur yonentu yàlla Suleymaan mooy ki njëkk a nekk tëgg ci kaw suuf yàlla mayoon na ko muy jël weñ yi di leen wulli bañ nooy di ci liggéey lépp loo xamante ni moom la ci bëgg a liggéey di ci defar ay mbubu koŋ di ci defar ay xej di ci defar ay jaasi di ci defar da nga ko ay waruwaay yoo xamante nit ñi dañ cee war di ci yett ay gaal yoo xamante ni gaalu weñ la lépp lu mu bëgg a def rek mu koy def ci
weñ yooyu nga xamante ni moom la ko yàlla joxoon. Daawud moom xam-xam bi ko yàlla joxoon lu muy bëri bëri terewul yenn saa yi dana am atte juum yonent yàlla Suleymaan doomam ñëw gàgganti ko na ko bàyyi ni nga atte nekk noonu su doon man na nangam laay def te su waxee ne nangam laay def bu ko bàyyi dégloo ba mu yegg rek daf naan ko man de xamu xam-xam bi fan nga ko jàngee maa ngi sant yàlla mi nga xamante ni may na ma doom ju mel ni yow. kon danañ ci jàng yonent yàlla Daawud moom ak doomam ja Suleymaan waaw te loolu boo xoolee jàngoon nañ ko ca gannaaw wa Daawuda Suleymaana is yahkumaani fil arsh is nafasa fii xaramul xawmi wa kunnaa lahu hukman shaahidiin kon saaru loolu yëpp dana ko ci jàngale ba tey tamit dana jàngale tawhid moom lay mujjee ci biir saar wi tëjee ko saar wi comme ni mu ko tëjee ci li nga xamante ne moom mooy ni'matu dunya wal axira ba tey tamit noonu la koy tëjee ci li nga xam ne moom mooy tawhid kon suuratu Saba mu ngi noonu Makka la wàcc mu ngi nekk juróom fukki laay ak juróom bismillahi rahmaani rahim alhamdu mboolem xaaji cant ñeent yi li laay ñeel na yàlla da nga ko mu ne mboolem xaaji cant ñeent yi ñeel na yàlla alhamdu laam gi istixraaq la laam lil istixraaq mënoon nañu wax ne alhamdulillahi rek waaye laam gi bi ci dugg dafay dugalaale mboolem xaaji cant yi xaaji cant yi xolumaa wi nee nañ ñeent lañ waaw mooy cant gi yàlla cant boppam ak cant gi yàlla cant jaam bi ak cant gi jaam bi cant yàlla ak cant gi yàlla cant jaam bi dégg nga ko hamdan li rabbin hamdan rabbi dégg nga ko lin naas hamdan naasi li rabbi hamda rabbi lin naas muy ñeenti xaaj cant yooyu mooy ñeenti xaaj cant yi léegi nag boo nee alhamdu laam gi ci dugal ak mooy dugal mboolem xaaji cant yi ñeent yooyu yëpp li laay ñenn yàlla ñeent xaaji cant yooyu yëpp dafay dellu ci borom bi subhanahu wa taala su ko defee nag bëri na saar yoo xamante ni ci alquran dañuy ñëw di commencé li nga xamante ni mooy alhamdu buñ demee ci suratul fatiha alhamdulillahi la commencé woon suratul ahram alhamdulillahi la commencé woon suratul kaf alhamdulillahi la commencé woon saar wi ñuy jàng muy suratul Saba ba tey tamit moom tamit alhamdulillahi la commencé woon jaam bi bu ne alhamdulillah rek mboolem cant yi nga xamante ni war na ko ci diggante moom boromam yàlla defal ko mu nekk ay xéwal moo xam xéwal àdduna wala alaxira boo ne alhamdulilah rek dugal nga lépp mboolem xéwal yi lay yàlla defal jàmm bi rek boo ne alhamdulilah moo xam xéwal àdduna la wala xéwal alaxira la yàlla ne na dugal nga yëpp waaw allah si yàlla mi nga xamante ne lu woon yàlla na ko maa fi samaawaati lu nekk si asamaan juróom-ñaar wa maa fi ardi ak lu nekk si asamaan suufi juróom-ñaar yàlla mi nga xamante ni moom lu si asamaan juróom-ñaar waaye tamit moom lu si suufi juróom-ñaar wala woon yàlla yàlla alhamdu cant fi laaxira ci àllaaxira yàlla mooy ki nga xamante ni war nañ koo cant ba tey dem ci àllaaxira wala woowu moom yàlla alxakimu mooy buur bu xereñ bi alxabir mooy buur bu xam bi yàlla mooy buur bu xereñ waaye tamit mooy buur bi nga xamante ni xam na su ko defee nag kon cant moom war na jaam bu ne moo xam jullit nga way yéeféer waaw cant war na la ngay wax alhamdulilah foo toll war na la waaw wax nañ nag ki njëkk a wax alhamdulilah mooy yonent yàlla Adama alayhi salaatu wasalaam mu nekk jaamu yàlla goo xamante ni ci moom la commencé ba ilaa yawmina haza ba suñ jamono ji alhamdulilah dafay continuer di nekk jaamu yàlla su ko defee nag moo tax xeetu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla tuddee leen ummatul hamadun mooy xeet yi nga xamante dañuy sant yàlla fu ñu toll waaw dañuy sant yàlla ala kulli haalin ci bépp mbir rek luñ mën a def rek ne alhamdulilah suñu lekkee ba pare ne alhamdulilah suñu naanee ba pare ne alhamdulilah suñu solee yére ne alhamdulilah suñu duggee seen biir kër yi wala seen biir néeg yi ne alhamdulilah da nga ko wax nañ ne aljana am na juróom benn place yoo xamante ni jaam yi danañ fa wax alhamdulilah julli ñi danañ fa wax alhamdulilah muy xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci saa yoo xamante ni yàlla dekkil na jaam yi ba ñëpp taxaw ngir xaar ñu isaab leen yàlla ñëw ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun yéen nit ñu baax ñu génn leen ci biir nit ñu bon ñi nit ñu bon ñi commencé di génn ci nit ñu baax ñi ku doon nit ko bon doo mën a taxaw waaw bu ne yàlla ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun acca yéen nit ñu bon ñi génn leen ci biir nit ñu baax ñi nga gis nit ñu bon ñi di ruux ruuxi
kenn ku ci nekk yaa ngi daw di génn dootoo mën a téye sa bopp yaa ngi daw di génn bu ko defee danañ génn ba mu des mbooloo mu tuuti ñooy nekk nit ñu baax ñi ñooñu nag bu nit ñi bon ñu génnee seen biir ba ñu set wecc ba mu des ñoom kese ñu xam ne ñun ñii ñoo nekk nit ñu baax ñu kon li ñuy wax mooy alhamdulillahi lazi najjana min al qawmi zalimin ñoo ngi sant yàlla mi nga xamante ni muccal nañu si nit ñi nga xamante ni ay tooñ lañ muy benn place ba tey tamit bu ñu jéggee siraat danañu wax alhamdulilah foofu bu ñu jéggee siraat ba romb siraat na li ñu njëkk a wax mooy alhamdulillahi lazi azhaba anna alhasan inna rabbana la ghafurun shakur ñoo ngi sant yàlla mi nga xamante ni demal na njàqare gii nekkoon si ñun yàlla de ku am yërmande la waaye tamit yàlla ku mën a jégalaat la waaye tamit yàlla kuñ sant la kon buñ jéggee siraat danañ wax loolu ba tey tamit saa yoo xamante ni taxaw nañ ci buntu aljana di bëgg a dugg aljana danañ wax ne alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah ñoo ngi sant yàlla mi nga xamante ni moo ñu gindi ci place bi te gindee gu ñoon suñu bopp bu taxoon yàlla konoon duñ gindee ko loolu ñu koy waxee buntu aljana buñ duggee aljana ba malaaka yi di dajeek ñoom di leen tatagal seen doom yi nga xamante dañoo génnoon àdduna di dajeek ñoom di leen tatagal di leen jox lekk ñuy lekk di leen jox naan ñuy naan da ko di leen teral foofu ba tey dañ fa sant yàlla wax ne alhamdulillahi alladi sadaqana wahdahu wa awrasana al arda natabawwa min al jannati haysu nasa ñoo ngi sant yàlla mi nga xamante ni moo ñu waxoon lii dig ñu ko nim ñu ko diggee woon mu defee ko noonu mu doon loo ñu suufam bi nga xamante ni ñu ngi ciy wàcc ci aljana fu ñu neex rek daal dem ci aljana moo tax aljana bokk ak suuf moom boo fu nekkee moyen mooy tax nga dem soo bëggee tukki te amul moyen doo dem fenn fi nga toog ngay toog waaye aljana amul loolu aljana foo bëgg dem da fay dem da ngay xëy rek sa xel nekk si benn place nga ne yàlla sama xel mu ngi téye dégg nga ko place sàngam ñu ne la bësal bouton nga bës bouton rek mu wàccee fa nga daal di wàcc boo yeggee mel ni fa nga juddoo lépp loo xamante lu ñuy jëfandikoo la da nga koo fekk bu dee àdduna la fi amul fi boo bëggee tukki mooy mooy tax nga tukki te foo mën a dem tamit moom sa poos moo lay dundal da nga dal si hôtel yi jël logement di fay li ngay lekk da ngay fay li ngay naan da ngay fay aljana amul loolu avion bi lay yóbbu da ngay fay aljana amul loolu foo mën a nekk boo ne bëgg naa dem barab sàng rek yàlla dafa naan la bësal bouton bi nga bës bouton bi rek mooy sa avion mu yóbbu la ba place bi nga soxla mu daal di la fay wàccee boo yeggee amul fay hôtel amul fay lekk amul fay naan lu la neex dafa kenn du la wax dara bu dee àdduna moom lépp loo def nekk da ngay fay moo tax aljana yemoo tax dara loolu aljana ak aljana yemoo tax yow ñi nga xamante ni dañoo am doom kon yàlla dogal doom yi teel a génn àdduna ñu dellu wala dem ba nga xam ñu ngi xaw a am yaakaar ci màgg yàlla dogal ñu génn àdduna taawaguñ bakkaar métti na ci xol waaye yàlla ne na muñ leen xale yooyu boo liggéey yow xiyam bu jaam yi dekkee dañuy njëkkalante seen bàyyi da nga gis xale boo xamante ni dana ñëw taxaw di xool baayam xale yëpp di daw di récupérer seen bàyyi di leen teral di leen yóbbu seen logement yi ngir namu gi leen namoon moom du gis baayam laaj yàlla na ko waaw yàlla am sama baay ak sama yaay yàlla na ko sa baay ak sa yaay bokk ci waa aljana ci waa safara la bokk mu ne ko yàlla loolu mënta nekk sama baay ak sama yaay donte bokkunu waa aljana ci waa safara lañ bokk génne leen ngeen ni ma leen parce que yow yaa ba xëñoon bànneexu gis nday ak baay ñoom itamit nag di xëñ leen bànneexu gis doom namm gi ma leen namm maa ngi ñoom rek ñoo mën a dëkk ci aljana fii mënumaa dëkk ak kuréel ñoom teraanga woo mën a defal ci àdduna ci aljana fii te joxoo ma sama ndey ak sama baay ma dëkkaal ak ñoom yàlla soxla ma ko yaa ma xëñoon bànneexu dund ma kenn xamutoon ndax man am naa njëriñ man aw ma njëriñ kenn xamutoon ndax ko baax laa wala ko bon lool loolu yow yaa ma ko xëñoon yàlla kon nag war ma sama ndey ak sama baay indi ma leen fii yàlla wax ma laa kay ne leen dem nañ safara ngeen génne ndey ma baayam daal di leen génne indi leen fi nga xam ne mooy aljana ñu génne leen daal di leen indi aljana kon ku ci am xale boo xamante ni dafa génn àdduna booy boo nga sant yàlla te xam ne xale boobu boo liggéey mën na laa tinu kon xale yi ñu ngi nekkalante seen ndey ak seen baay di leen teral waaye tamit da nga ko di leen laaj seen famille yi nga xam ñoom lañ bokk la nekk ci àdduna kon buñ duggee aljana danañ wax loolu alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah saa yoo xamante ni yàlla ba tey tamit dogal na ñu yegg ci aljana seen logement yi da nga ko fi nga xamante ni fa lañ war a nekk danañ waxaat alhamdulilah
mooy li ñuy wax mooy alhamdulilah li sadaqana wa'da yàlla moo waxoon danañu dugal àjjana dig ñu ko daf na ko ñoo ngi koy sant waaw rasunal ard natabawwa'u minal jannati haysu nashaa mu dugal ñu aljana da nga ko ñuy wàcc ci suuf fu ñu bëgg a dem rek daal dafay dem te duñ ci am benn coono su ko defee nag ba tey tamit buñ duggee aljana ba léegi seen logement yi ba toog ba dal danañ waxaan na alhamdulillahi lazi ahalana daaral muqamati min fadli yàlla mi nga xamante moo ñu dugal daaral muqama muy aljana nga xamante ni kër saxawaay la aljana amul feebar aljana amul xiif aljana amul mar aljana amul tiit aljana amul ragal aljana amul màgget jànq ngay nekk moo dee jigéen jànq rek ci ngay moom ngay nekk da nga ko boo dee góor waxamaane ngay nekk doo xiif doo mar waaw doo rafle doo sonn doo dof dara waaw su ko defee yooyu yëpp nag borom bi subhanahu wa taala moo ñu koy defal amul gémmentu amul dara foofu daal moom mooy bégee bu mag bi kon yàlla ñu ko yàlla defal woo moom yàlla alxakimu mooy buur bu xaran bi alxabiru mooy buur bu xam bi yàlla moo dana xam maa yàlla la dana dugg fi laa dul suuf ba maa yaxul ak luy génn mi naa suuf lii dugg si suuf yàlla nee na xam naa ko lii génn si suuf yàlla nee na xam naa ko ba maa yéen si ak luy wàcc mi ne sama si asamaan ak li nga xamante dina wàcc asamaan yàlla nee na xam naa ko ba maa yor ak luy yéeg fii yaa asamaan ak li nga xamante dana yéeg ci kaw asamaan muy jëfi nit ñi baax ñi ak malaaka yi nga xamante ni dañuy wàcc ci kaw suuf di bind di jël jëfi nit ñi baax ñi suñu paree daal di yéegaat ak moom ci kaw yàlla noonu loolu yëpp xam naa ko dara la bëgg ci woo moom yàlla arrahimu mooy buur alxaburu bay baalaa kon yàlla mooy buur bi nga xamante ni jéggalaa kon la wa qaala wax na alladina gaa yaa xamante ni kafaroo weddi nañ la da nga ko laataatinaa duñu dikkee asaadu bis pénce ñi nga xamante ni gëmuñ yàlla ñoom li ñuy wax mooy bis pénce amul bis pénce du moo ko ñëw yonentu moo koy wax ne rek waaye bis pénce moom du ñëw xul waxal yow Muhammad balaa ah keñ bis pénce am na de wa rabbi gën naa sama borom la taati yannakum dana leen dikkal aalimul xaybi yàlla mi nga xam ne moo xam xaybi laa yaasubu du rëcc xanu walis ko misqaala sarratin lu toll ni pepam sara bis pencee ngi ñëw te bi bis pencee ñëwee yàlla nee na dinaa leen dajale yéen ñëpp amul kenn koo xamante ni mën nga maa raw seen jëf yi lu toll ni pepam sara wax nañ ne ñu xooloon nag noonu lay toll gis nga xooloon nag nu tuutee mu ne yàlla nee na lu toll ni pepam sara nga xamante ni was nu nam la li muy tuuti seen jëf te rëccul ma ni ma leen di dajalee noonu laa leen wane seen jëf yi ñëpp kenn ku ci nekk lépp loo ma sa def yàlla leen dinaa la ko wan fi samaawaat juróom-ñaari asamaan wala fi ardi du càggal juróom-ñaari suuf wala asqaru du càggal lu gën a ndaw min saal ko ci loolu lu gën a ndaw peppam sara sax ko ci def dinaa la ko wan wala akbaru du càggal lu gën a màgg peppam sara ba tey ku ko ci def boo légee dinaa la wan ne yaa defoon bàkkaar bi wala yaa defoon lu baax li illaa fi kitaabin loolu nekk na ci téere mu bind bàyyi ji biir te loolu yëpp maa ngi ko defoon ci téere bi daf naa ko ci téere bi muy alxuraan de kon dara umpul ma ci li nga xamante moo ngeen def waaw liy gis yaa ngir na fay àlla si dëggaa nga xamante ni amanu gëm nañ yàlla wa amilu te ñuy jëf asalaata fa tàng naa fay walaakin ñooñu la gaay lawum ñu ne leen maxfiratu njëgal wërsëg ak wërsëg karim bu tedd yàlla nee na li tax may def loolu li tax may indi yawmal xiyaam su ma ko indiwul dinaa tooñ parce que àdduna bi ñaari kuréel ñoo fi nekk ñii dañoo baax ñii bon te ñi baax war nañu xam ne ñoom dañoo baax ñi bon tamit ñoom war nañu xam ne danañ bon kenn ku si nekk yàlla war na laa fay mu ne nag li tax ma koy def pour fay ñi nga xamante ni ñoom ñoo daan jëf lu baax gëm yàlla ak yonent bi di jëf farata gi naa fa lay yàlla nee na ñooñu dinaa leen jéggal tey tamit wa risqun dinaa leen dugal aljana risque foofu jannata lay firi karimun aljana boo xamante ni aljana bu tedd la aljana boo xam doo fa yëg dara wala si gaa yi nga xamante ni saaw dox nañ fi ayat naa suñu aaye ñi nga xamante ni dañoo dox ci suñu aaye mooy dañoo weddi alquran di dox ci kaw suuf di yàq alquran di jéem a dugal ci alquran baat yoo xamante ni bokk ci wala ñuy jéem a aybal alquran yàlla nee na ñooñu la gaa yi de muhaajisiina duñ sàkkoo rëcc duñ ma rëcc de bisa ngi ñëw dinaa leen nuus tee leen te duñu rëcc maa leen ko wax walaaka ñooñu la gaa yi loom ñee ne leen xasaabun mbugal min rëjji seen da nga ko bu bàyyee ko ci safaraay rëjji alin bayaat yi métti yàlla nee na dinaa leen mbugal ci safara mbugal moo xam ne mbugal mu tar la mbugal moo xamante ne mbugal mu ñaaw la mbugal moo xamante ne mbugal mu métti la waaye naa da nga gis àlasër gaa yi nga xamante ni wóoto jox na leen alxelma
téere bi ba da nga ko muy tawreet ku mel ni ki Abdullah ibnu Salaam nga xamante ni moom gëm na yonent bi te jàngoon tawreet ci yow di ci la bokkoon mu ne ñooñu nga xamante ni jàngoon nañ tawreet ñooñu da nga leen gis ñuy def lan ala si la nga xamante ni la wàcce nañ ko ilayka jëm na ci yow min rabbika mu bàyyi ko sa borom woo moom alaa ku dëgg la mu ne ñooñu nga xamante ni jàngoon nañ tawreet te nekkoon ay yëwut comme ku mel ni ki Abdullah ibnu Salaam mu ne ñooñu nga xamante ne am nañ xam-xam ñoom xam nañ ne lii yàlla di wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nii muy alquran dëgg la ñoom xam nañ ne huwa al-haq dëgg la waaye dana génne ila siraat jëm si yoon alasi ba yaa ci tedd alhamidi yoonu ñu sant mu ne yàlla mooy génne jëmale ci yoon muy yoonu lislaam yoon woo xamante ni yoonu tedd la yoon woo xamante ni yoonu ñu sant la lislaam diinay noobul la ku nekk noobul mënoo nekk jullit buñ noon noobul pire moom mooy jullit parce que jullit day moom boppam kenn du ko moom yàlla rek ko koy moom ku dul yàlla nag moom mën na laa xormaal jox la cër waaye du la tiit du la ragal su ko defee dafay dundee xel moo xamante ni xel mu dol la te jullit dafay set du tilim waaw jullit dafay set du tilim jullit du tilim koo xamante ni bis bu nekk da nga jàpp juróomi yoon julli juróomi yoon kooku mënoo tilim kon bu ñu nan noobul pire yàlla nee na moom mooy jullit ñi nga xamante ni génn naa leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim alhamidi yoon yi nga xamante ni yoonu ñu sant la waaw tey tamit képp ku nekk jullit da nga sant yàlla xam ne man mii yàlla ma yërëm boo gisee ñi nga xam nekkuñ jullit mu wóor na ne la ñi nekkuñ ci dara suba da nga wax ne alhamdulilahi rabbil alamin yàlla mi nga xam ne moom ma gindi dafa ma nekk jullit waay yàlla moom maa ngi koy sant waaw ñu nekk jullit bu ko defee nekk ci àdduna di kër këri suba ngoon guddeeg bëccëg nga xam ne nekkuñ ci dara ñu ngi sonn te li ñu sonn amul leen benn njëriñ su ko defee da nga nekk aziz nekk noble waaye tamit nekk hamid waqaala wax na allasina gaa yi nga xamante ni kabaroo wéddi nañ hal nadullukum ndax duñ leen tegtal ala rajulin ci waay yunabbiukum dana leen xibaaral isa musiqtum buñ leen moñexee kulla mumazzaqin bépp ak moñexee mooy xotti innakum naka yéen la fi xalqin yéen a ngi ci bind jadid bu bees mu ne ñi nga xamante ni ñoom dañoo weddi yàlla weddi alquran léeg-léeg ñuy ñaawal yonent bi dem seen morom yéeféeri naan leen xanaa bëgg leen ñu wax leen waa ji nga xamante ni nee na bu ngeen dee ba ngeen nekk seen biir bàmmeel ba seen yax yi funax seen yàpp yi seey dara amatu leen ko dara taxatu fa li ñuy tuddee doomu adama lu dul yàq nee na yàlla dana leen dekkil foofu dof boobu noonu xanaa bëgg leen ñu wax leen ko am na benn waay boo xamante ni may wax loolu de fii la dëkk màkk waaw di sayta yonent bi di wax loolu ngir ñàkk a gëm li leen yonent bi alayhi salaatu salaam di wax yàlla nee na aftara fental nañu àllaa ci yàlla ak kese ba nax fental nañu yàlla nax am bi ndax dafa nekk si moom jinnatun dof yonent bu ñuy wax naan dof la dofut yàlla nee na mën naa ko yéen xam naa ne dofut waaw am bi wala dafa ndax dafa nekk ci moom jinnatun dof bal li fi nekk allazina gaa yi nga xam laa yu'minuuna ni gëm bil aaxirati ci àllaaxira ñi nga xamante ni gëmuñu àllaaxira ñooy wax naan yonent bi dof la kii dof la de waaw kii kat fayanu ay sagaram kii kat ay bokkam war nañuy dem fajiku li muy wax ni kenn mësu ko wax kii moom wérut ñu ngi wax loolu yàlla nee na yéen ñi gëmul àllaaxira yéen a koy wax waaye nag fii finance bi nañ ci mbugal wa dalal ak sànkute laa dina bàyyi sëri yéen ci mbugal ak sànkute boo xamante ni sànkute ku sëri la awalam yaraw kanaa gisoo ilaa maa jëm si nga xamante ni bàyyi na ay diim nekk na seen kanam wa maa xalfahum ak lu seen gannaaw mina samaay ci asamaan wala rek suuf yàlla nee na yéen ñii wéy di dekk xool leen seen kanam gis asamaan xool leen seen gannaaw gis asamaan mu wëree leen ndajoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw inna sax bu ñu neexoon ñun yàlla naq si ñu wanuloo bii bi si ñoom alaatu suuf su ma neexoon ma wax suuf si mu wan leen comme ni ma waxee woon Moussa naka wax suuf si mu wan Qaaruun su ma neexoon ma wax suuf si mu wan leen aw nusxit wala ma rotal aleen si ñoom ki safar ndogit mi na sama si asamaan su ma neexoon ma wàccee benn morso si kaw asamaan mu yem seen kaw ngeen dee yi ñëpp dafa ma ko yàlla neen li yëpp xool leen ko dina fi saa naka la si loolu laayaatun kawtéef li ku leen abdi ñeel bépp jàmm mu niibin boo xamante ni tuubaakoon la yàlla nee na lii nag mooy bind gi ma bind asamaan ak suuf boo taxawee asamaan moo lay féete kanam moo lay féete gannaaw féete leen ndajoor féete leen càmmoñ su ma neexoon ma wax suuf mu won la su ma neexoon ma wàccee benn dogg ci kaw asamaan nga dee yàlla nee na lii jàmm boo xamante ni dafay tuub rek di dellu suñu borom yàlla nee na kooku moom lay nekk kéem daan ci moom képp koo xamante ni gëm nga yàlla boo xoolee asamaan rek dafay nekk kéem daan ci yow ñu war a ñëw nag ci yonent yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam
yàlla nee na wala qad aataynaa joxoon nañ daawuda yonent yàlla daawud minna si ñun fadlan ngëneel muy nubuwa da nga ko joxoon nañ ko nubuwa waaye tamit jox ko li nga xamante ni moom mooy téere muy zabur wa aataynaa daawuda zabura naa ko yaa jibaalu yow doj yi aw wi bi tàppool maa wa ànd ak man yàlla joxoon ko zabur bu daan jàng zabur daawuda ku neexoon baat la bu daan jàng zabur doj yi dañuy bàppeeku di daw di ñëw bu ñëwee tiim ko di ko keral ngir baat bu neex bi ko yàlla joxoon wa tayra ñannaaw yi ba tey tamit bu daan yonent yàlla daawud alayhi salaatu wasalaam di jàng zabur dootuñ am sago piccax yi dañuy daw di ñëw tani bépp ñannaaw wax yaa ngi naaw si kaw asamaan bu daawud daan jàng zabur dañuy daw ñëw tiim daawud waaw daf benn ndiiraan wu mag ci kaw nekk keram di ko keral di sàppal di yuuxu rek ngir kàddu gu neex gi nga xamante ni moom la yàlla jox yonent yàlla daawud alayhi salaatu wasalaam waaw yàlla ne lii yëpp ma jox ko daawud wa alan naa ma nooyal loo ñeel ko alxadida weñ ma jox ko métier tëgg moo tax métier du xeebu boo fi nekkee fii ba tey tamit naan man sama métier mi dafa xeebu tëgg la wala nit ñi di la xeeb ngir loolu yow yaa xeeb sa bopp waaye yàlla bind na yonent ak yonent nu mu toll jox ko li nga xamante ni moom mooy tëgg mu nekk métier am yonent yàlla daawuda moo njëkk a nekk tëgg ci kaw suuf waaw yàlla jox na ko nubuwa da nga ko muy àtte nit ñi mu jox ko tawelet baat bi neex lool bu koy jàng doo jàng bàppeeku ñëw di ko wër di sàbbal ñanaaw yaa ngi jàpp bàppeeku ñëw tiim ko di ko keral yàlla nee na ma jox ko weñ lu mu dëgër bu ko daawuda laalee ak loxoom rek weñ bi dafay mujj nooy waaw yoroon màtt yoroo dara moom daal lu mu bëgg a def si weñ loxo bi lay téye rek xam nga tëgg yi sax dañuy am ay jumtukaay yoo xamante ni moom la ñuy dàggee dóor ba mu nooy waaw su ko defee ni ñu bëgg a def weñ gi ñu door ko mën a def noonu waaye yonent yàlla daawud alayhi salaatu salaam loolu amutoon ci moom loxo bi lay jël rek weñ loo dëgër bu la téye ak loxo bi bu la mooñee rek nu mu bëgg nga mel rek noonu ngay mel yàlla jox ko métier moom mu ci defar lépp di ci defar ay ngandaay di jaay ay xej ay mbubu koŋ dégg nga ko di ci rabu ay sër ci rabu dégg nga ko ay yére lu nekk loo xamante nit mu ngi koy jëfandikoo rek yonent yàlla daawud alayhi salaatu wasalaam mu ngi koy rab ci weñ yàlla nee na ma joxoon ko loolu yëpp waaw animal ba mu liggéey ma ne ko an xée imal liggéeyal saabiqaatin ay mbubu koŋ liggéeyal ay mbubu koŋ mbubu koŋ bu ñu ko waxee mooy mbubb yi nga xamante ni soldat yi bu ñuy dem ci guerre moom la ñuy sol nga xamante ni suñ la jamee bal sa yaram bi mën naa bañ a dugg loolu ñuy tuddee diran animal ba mu liggéey saabiqaat ay mbubu koŋ wa qaddir da nga dëgëral nag fii sadd si rabb ma boo koy rabb na nga ko rabb boo xamante ni rabb bu dëgër la waamaloo na ngeen jëf saalan jëf ci baax daawuda kéemtaan yi yëpp mu ngi koy wax ay nitam di leen wax ne lii yëpp yàlla moo ko defal nag da leen jëf lu baax inni nag man bi ma tàmbaloon si li ngeen di jëf xabirun basirun aji gis laa ko ni leen li ngeen di jëf nii yëpp gis naa ko waaw kon yàlla lii yëpp joxoon na ko yonent yàlla daawuda alayhi salaatu wasalaam jox na ko nubuwa jox ko zabur waaye tamit buy jàng sabóor doo jàng bàppeeku di ñëw di sàbbal ngir kàddu gu neex buy jàng zabóor ñanaaw yaa ngi daw di ñëw daf benn ndiraan mel ne parasol tiim ko di sàbbal ñoom it bu laalee weñ ga lum dëgër weñ gi dafay nooy mu ci liggéey ay mbubu koŋ di ko rabb ci rab boo xamante rab bu dëgër la yàlla neen lii yëpp maa ko defaloon yonentu yàlla daawud alayhi salaatu wasalaam ba tey fi nekk xaat yi di àtte nit ñi wax nañ ne ñaari nit dañoo mën a jotee bañ jotee daal di ñëw si yonentu yàlla daawud alayhi salaatu wasalaam ne ko àtte ñu kenn ki wax ne daawud dama bay sama jardin ba yàlla daf gàncax gi màgg ba commencé di rafet waaye di xaar ba guddi mu yeewi géttam mu ñëw dugg sama tool jardin bi lekk jardin bi yépp bàyyiwul fa dara daawul daal di geesu waaj ne ko yaa def loolu mu ne ko waaw man la keñ mu wax waa ji nga xam ne moom jardin bi ne ko jëlal gàttam yi waaw jëlal xaram yeeg nag yeeg bëy yépp nga moom ko yow yaa ko moom mu perte comme ko daf laa yàqal fekk na boobu yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu salaam mu nekk xale bu ndaw toog ci pegg yonent yàlla Daawud wax bàyyam na koy bàyyi mu ne ko naam mu ne ko bu doon man la de duma àtte noonu Daawud na ko déet
Souleymane bu doom yow la doo àttee noonu bu doom yow la nan ngay àttee mu ne ko bu doon man la dama naan ko yow borom tool bi yow mi nga xam ne yow lañu yàqal sa mbayteef mi nga xamante ne demoon na booy bëgg a ñor jëlal gàttuwaay ji nga di ci ratt di lekkaale di naan ci soow mi di joxaale dépasse di ci fajaale say soxla yow waa ji nga xam ne yaa moomoon gàtt yi yàqal ko delluwaatal ci tool ba nga un ñëmbatal ko li nga ko yàqal boo ko njëmbatalee li nga ko yàqal di ko arrosé ba màgg ba mel nu melatoon nga delloo ko toolam mel na nu melatoon moom fi mu delloo la say gàtt. Souleymane na ko wax Daawud daal di wax Souleymane na ko wax nga dëgg de loolu de mooy atte bu jub bi loolu mooy atte bu mànd bi kon Souleymane ko amoon xel la waaw baay bi yonent la yonent yàlla Daawud alayhi salaatu wasalaam moom moo ko jur loolu alquran nettali na ko wa Daawud wa Souleymane is yahkumaani fil harsh is nafasat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin yàlla ne fa fahamnaaha Souleymane ma déggloo masala bi Souleymane moo tax jàng dafay ànd ak dégg boo amee xam-xam lu mu yaatu te amoo dégg-dégg da ngay sonn nit ñi sonn doo mën a wax lu nit ñi xam waaye bu fekkee ne yàlla jox na la xel mu xóot am nga dégg-dégg pour nga expliquer ne nit ñi ñu mën a comprendre li ngay wax loolu dafay yomb kon yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wa salaam yàlla moom ko joxoon dégg nga ko fahmu goo xamante ni fahmu gu matala fahmu gu matala la kon yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wa salaam mu ngi noonu wax nañ ne moom Souleymane ba tey tamit yàlla dogaloon na am ñaari jigéen ñoo xamante ni dañoo mos a am doom dégg nga ko ci hôpital ba ñu amee doom ci hôpital bi yàlla dogal nag ñoom ñaar ñu amoon ndoor doom ci wenn waxtu ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk sa doom góor la waaw yàlla dogal benn sàcckatu liir daal di dugg ci hôpital bi sàcc kenn ki liiram ba mu sàccee kenn ki liiram ki nga xamante ni moom lañ sàcc liiram mu langaamu ci beneen liir bi wax ndaw si na ko sa doom ji moom lañ sàcc sama doom ji moo nekk nii ndaw soosu na ko mukk sama doom ji sàcc ñu ko sa doom ji lañ sàcc mu jël coow bu rëy waaw ñu ne na ngeen dem ci yonentu yàlla Daawud alayhi salaam moo tañu bañ demee fekk fa yonentu yàlla Souleymane ne leen li ngeen jotee mu ne ko dañoo amandoor doomam nekk góor sama doom nekk góor ñu sàcc doomam bi mu langaamu sama doom ji ne moom moo ko moom te sama doom la man maa ko jur Souleymane ne lan mooy seen seede ndaw su ne ko foofu kat amuñ fa seede wax dëgg yàlla waaw xamuñ kan moo ñuy seede Souleymane ne leen waaw baax na Souleymane ne leen jox leen ma xale bi bu ngeen ma joxee xale bi ma xar ko ci digg bi séddale leen ko kii ma jox ko genn wàll gi kii ma jox ko genn wàll gi yaay ji kii jur xale bi ne bu dee loolu man bàyyi naa ko xam nga yaay dafay am yërmande ci doomam yaay ji ne bu dee loolu man bàyyi naa ko doom ci Souleymane ne ko yow yaa ko jur yow mi wax ne su dee loolu bàyyi naa ko doom yow yaa ko jur kii wax ne d'accord na moom ñu xaaj xale bi jur ko doom boo ko juree doon nangu sax lañ sa rodd ko waxuma laa ñu koy xaaj ci digg bi kon ku yaatu xel lool moom Souleymane alayhi salaatu wa salaam loolu yëpp yàlla moom moo ko joxoon fa fahamnaa Souleymane wa kullan aataynaa hukman wa ilman su ko defee kon Souleymane a ngi noonu Daawuda a ngi noonu ñu déggee si ba tey tamit baay ak doom bu ñu nekkee léegi-léeg mën nañuy waxtaan doom yeey baay waaye bul jàpp ne xale bi xale la rek su waxee donte xam nga ne li wax noonu la nga ne ko toppal fa lay waxi xale ngay wax boo amee sa doom na nga koy déglu boo amee loo xamante ni jaaxal na la nga waxtaan si moom su fekkee na jox na la xalaatam gën a jub sa xalaat nga jëfandikoo xalaatam waaye am doom mu nekk bébé nga ne xale la nekk waxamaana nga ne xale la dem ba nga xamante fi mu toll ni njigir la nga ne xale la nangoo dégg waxam yow ak si daal yaay bàyyam rek lu waxal nga ne ko waxi xale ngay nekk loolu njuumte la erreur la soo amee doom da nga koy déglu léeg-léeg boo doxalee noo xamante ni waroo ko doxalee bu ñëwee ne la bàyyi man kat ni nga doxalee nii gisuma ne noonu la ñu war a doxalee su doom man la nangam lay def nga déglu ko ba xam lan lay wax nga ne ko su doom yow nan ngay def boo ko dégloo mu wax loo xamante ni wóor na leen moo gën a xelu bu ko defee nga jëfandikoo noonu loolu moo gën waaye soo defee loo xamante ni waroo ko def mu ñëw ne la bàyyi su doom man la du ma doxalee noonu nii lay defaree nga nekk fee naan ko da ngaa ñàkk kersa waaw da ngaa ñàkk yar may sa bàyyi amoo kenn koy corriger loolu nga xamante ni da ngay jéem a corriger sa bàyyi du noonu doom am na fu muy toll nawle lay nekk dootu nekkati doom doon da nga xamante ni doom la waaye dootu nekkati doom comme doom bu ndaw kooku nawle lay nekk ci yow boo dëkkee ak moom sañoo def dara te tàggoo ko sañoo dugg ci dara te tàggoo ko sañoo nekk ci dara te waxtaanoo seen moom mu génnal li si xalaat
waaye nekk ak sa doom mu nekk sa nawle ngay def rek te doo ko tàggoo xamul lan la waa mbedd mi sax ñoo koy gën a xam yow li ngay def ci moom li muy def loolu baaxul. nem yàlla jox na la ko kañ mu nekk neex ma bu toll noonu neex ma bu toll ni doom yàlla jox la ko dem ba toll foo xamante ni yàlla toggal na ko xelam ba mu ñor boo nekkee ci loo xamante ni sabal la mu ñëw kursi la ne la defal nangam loolu santal yàlla. waaye tamit yow doom booy wax ak baay donte nga xamante ni baay juum na bul ko wax na ko baay da ngaa juum loolu ñàkk teggin la. bul ko wax na ko ne da nga ko baay da nga awoo yoon li nga def baaxut loolu ñàkk teggin la. boo ñëwee bu fekkee ne baay dafa juum da nga naan ko su dem mën la de nangam lay doxalee su boobaa loolu wax du teggin la du ci gis boppam te tamit dana la déglu. waaye boo ñëwee na ko baay da ngaa jeng ni nga war a doxalee ni war a koo doxalee dafay gis boppam su la bëggoon déglu sax mën na laa bañ a déglu kon kaddu dafay tegginu loolu yëpp dañ ko ciy jàngee. fa tabarakallahu kon Souleymane yàlla mayoon na ko xel mu toll noonu su ko defee nag yàlla ne wala Souleymane ñeel na Souleymane ariya ngelaw li xudow waa gontam seerun weer la war a waa da xudow waa xëyam kon seerun weer la war a waa gontam seerun weer la ma joxoon yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu wasalaam ngelaw moom bu bëggaan a tukki du war naaru góor waaw du war gilam du war dara fii laa bàyyi ko maa ngi bëgg a def place sàngam ngelaw la lay woo mu ñëw rek naka yóbbu ma place sàngam xëpp rek ngelaw la wàccee ko foofu moom yàlla joxoon na ko doole ju toll noonu. jàngoon nañ fi xisa waa ji toogoon ci mbooloom yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu wasalaam Jibril ñëw di ko xool rek malakul mawti mu ne ko sa gan gi de li ngay waarate yëpp amul solo mën lay xool mu ne ko malakul mawti la waaw waa ji dégg nga ko mu ne ko malakul lan mu ne ko malakul mawti la yow la jël sa roo mu ne ko léegi li ciy pexe mu ne Souleymane aw ma sa ngelaw li mu daw Souleymane ne ko bismillah ngelaw laa ngi noonu ngelaw daal di koy jël wàcce ko ba mu ko wàccee rek malakul mawti daal di koy fekk daal di rocci li nga xam ne moom mooy ruum doot dëpp jaar si yonent yàlla Souleymane naan ko jërëjëf kii yàlla dafa dogal na waxtoom léegi tey mu jot mu ngi war a dee Hind te fii ak Hind sëree nañ te su ma roccee fii room dinaa ko tooñ te su fi toogee ba waxtu yu jot rocc yu ma room yàlla dina far sama tur ci diwaanu malaaka yow mi ma dimbala nag abal ko sa ngelaw li mu yóbbu ko Hind ma fekk ko fa daal di rocci room jërëjëf kon Souleymane yàlla tàggatoon na ko ngelaw li yàlla joxe na ko nguur goo xamante ni nguur gu màgg la wax nañ ne moo tax ngelaw loolu moo tax kenn ni ma koon dëkk xeex bu daam génn di dem ci xeex da nga ko lu guerre bi rëy mbooloo mi luñ bari Souleymane moom doo xam fan la lay ñëwee boo ko ñëwee kanam ba yaakaar ne yaa ngi jàkkaarloo woon da ngay jékki-jékki mu wax ko ngelaw ne ko yóbbu ma gannaaw bu ko yóbboo gannaaw doo ko gis mu dakk sa dox yi nga daal di noppalu benn yoon moo tax tolloon na foo xamante ni buur yëpp ci àdduna bi moom la ñu am ci yàlla kuñ ci ne ci yonent yàlla Souleymane mooy sa adversaire moom nga war a am tey moom nga war a dajeeg sa combat bi tey yonent yàlla Souleymane la yaa ngi tiitaale yaa ngi dawaale boobu Souleymane kenn ñi moo ko parce que kooxoon booy xeex moom doo ko gis boo ko ñëwee kanam mu ñëwee la gannaaw boo ko ñëwee gannaaw mu ñëwee la gannaaw dégg nga ko mu ñëwee la kanam mënoo koo gis kooku mënoo jàkkaarloo moom bay jëme xeexam moom su ko defee kon yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu wasalaam yàlla joxoon na ko loolu yëpp moom it waxoon nañ ne yàlla ni mu ko joxee woon ngelaw li ba tey tamit noonu la ko yàlla joxe woon jinne yi tàggatal ko jinne yi yonent yàlla Souleymane rek lay ragaloon jinne yi di ko liggéeyal di ko tabaxal ay ndend mooy ay immeuble yoo xamante ni immeuble yu kawe la du dugg ci biir géej gi di ko dégg nga ko jëlal wurs bi nga xam ne moo nekk ci biir géej gi ak or bi di ko andi mu koy tabaxee ay bâtiment di ko monter ci ay bâtiment waaw di ko tabaxal ay mbalka yoo xamante ni mbalka yu yaatu la di ko tabaxal ay cin yoo xamante ni buñ ci ñulugaan armée lëmb jaysh mën nañ cee lekk te cin lu jeex buñ ko raasala wax da nga yaakaar ay naaru góor moom lañ taxawal cin yoo xamante ni cin yu bari la cin yoo xamante ni cin yu yaatu la jox ko ay naaru góor yoo xamante ni naaru góor yi rafet la naaru góor yi nag wax na yonent yàlla Souleymane naaru góor yi ñu naa wax saafinaat jiyaat waaw dina ñëw si biir téere bi naaru góor yi ñu naa wax saafinaat moom na Souleymane gënoon a bëgg ci naaru góor yi waaw saafinaat yi dañoo gaawoon rafet lool boo leen xoolee rek daal di bëgg saafinaat yi moom la yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu salaam gënoon bëgg ban na tomba sax ci la ko deree woon dafa am bés yonent yàlla Souleymane naaru góor yi dajee di course Souleymane génn di xoolaat naaru góor yi
ñu rafetee ak ñu kursoo seen ndaw yi ni mu rafetee mu toog di leen xool ba tàkkusaan passé julliwu tàkkusaan waaw ba nga xamante ni fi ñu toll ni tàkkusaan dana ba passé na julliwu tàkkusaan timis nga waaj jot mu fàttale ko ne moom kat julliwu tàkkusaan xelaat na lii yëpp alalu àdduna muy naaru góor yi ñoom ñoo ko yóbbee Suleymaan mere boppam ut jaasi di caw ay yeelam di dagg ay baatam di ko rodd waaw muy génne der di nacc naan lii yëpp kenn yóbbuwoon ma ko lu rut dégg nga ko naaru góor yi nga xamante ni mooy naaru góor yi di cat naaru góor kon moom yàlla dafa la ko loolu waaw ci la ko yàlla nattoo woon natt bu rëy jox ko feebar boo xamante ni médecin yi yëpp lott lañ ci faj ko kenn mënta fexe ba faj yonent yàlla Suleymaan mu jigéen mu jeex tàkk ba buñ ko tegaan ci kaw séesa mu toog boo ñëwaa da ngay yaakaar ne kii dundatu kii moom deena bu yàgg da ngay yaakaar ne jëmm la joo xam amul roo deena bu yàgg waaw yàlla natt ko ci feebar boobu ba gannaaw gi nag ba mu demee ba tuub ci la ko yàlla daal delluwaat nguuram am na ñu ne feebar bi natt bi loolu taxutoon waaye dafa am benn guddi boo xamante ni Suleymaan yàlla da ko joxoon juróom-ñaar téeméer jabar benn guddi jot Suleymaan ne sama juróom-ñaar téeméer jabar yi guddi gi yëpp kenn ku ci nekk dinaa seq ak yow li ma war a seq ak yow te bëgg naa bu ma seq ak yow li ma war a seq ak yow doom juddu ci nekk góor bu si doom juddoo nekk góor bu ëllëgee ma def la ñu nekk arme boo xamante ni ku leen xool da nga naan arme bii li ñuy yaatu ak li ñuy bari ñoom ñëpp doomu yonente yàlla Suleymaan alayhi salaam la ñu nekk ñoo xam ne ñu jiyaat di xeex ci li nga xamante ni moom mooy yoonu yàlla ba mu waxee loolu yàlla dogal mu fàtte wax insha allah wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika qadan illa an insha allah waskur rabbaka iza nasit mu fàtte wax insha allah yàlla dogal li mu bëggoon ci guddi gi daf na ko soxnaam yëpp kenn ku ci nekk aay na ci yow seq ak yow nu war a seq ak yow mu lay xamal ne ko amul kàttan la benn guddi benn góor juróom-ñaar téeméeri jigéen te yëgul ko sa yaram benn guddi juróom-ñaar téeméeri jigéen yëpp kenn ku ci nekk seq naa yow li war a seq ak yow yàlla dogal ñoom ñëpp kenn amul ci doom kenn rek moo ci am doom ba mu amee doom bi juddu dal di nekk góor waaye nekkul nit dafa juddu soppeeku waaw boo ko xoolee mënu dara xale bi daal fuñ ko tëral boo ñëwee nañ ko tëraloo noonu nga koy fekkee mu tëdd rek soppeeku waaw Suleymaan tiit jaaxle lool xamul lu mu war a def am na ñu ne nattoom ba ci loolu la bàyyi ko woon moo taxoon yàlla teg ko feebar boobu ak lu mën a xew alalam ji lu ndam bari taxutoon mu weddi yàlla ku gëm yàlla la woon dégg nga ko weddutoon yàlla lu toll ni tarfatul ayn nguur gi lim nam yaatu lim waroon daf ci diggante borom mu ngi koy daf tey tamit taxut mu doxalee noo xamante ne war koo doxalee ku amul yërmande la loolu jàng nañ ko soratu Naml Suleymaan ba mu jógee ànd ak mbooloo ma yaatu loolu xool na gis ne yonent yàlla Suleymaan mu ngi ñëw te bu leen fekkee ci yoon dana leen moñax njiiti xorno ngi daal di daw wax moroom ak xorno ngi ne leen acci gaaw leen ngeen dugg si biir kër gi balaa Suleymaan di ñëw di leen moñax waaw qaalat namlatun yaa ayyuhan namlu udxulu masaakinakum laa yaxtimannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun boobu Suleymaan ñu ne sëri na xorno nga wax lu tolloon 3 kilomètre te xorno nga wax fa mu toll di wax li muy wax yonent yàlla Suleymaan mu ngi ko dégg fatabassama daahikan min qawlihaa Suleymaan commencé di muñ di ree gaa yi ne ko looy ree mu ne xorno nga di wax la muy wax moom moo ma jàpp reetaan nee na dama koy mu neexe man bokk ma ci buur yi nga xam ne ñoo jàgg ci àdduna ñàkk yërmande ku ñëpp doole war la ko man du ma def noonu man ku am doole laa waaye nag ku am yërmande la su ko defee kon ku am yërmande la moom yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam Suleymaan moom bis jot na malaaka yi ñëw ci kaw suuf delluwaat wax seen borom na ko Suleymaan dafa beew yàlla Suleymaan dafa beew Suleymaan këram yi sax or lu koy tabaxee boo dëggee ci karo yi da ngay yaakaar ne ci ndox ngay dëkk da ngay yaakaar ne ci ndox ngay dëkk doo ñëwee dëkk fekk nekkul ndox waaye ay karo la boo dëggee dafa mel ne ay ndox moom mu nekk ci suuf fekk jinne yi ñoom ñoo ko liggéey noonu yàlla na leen Suleymaan beewut de te bu ngeen wéetee ne Suleymaan beewut jox naa leen ndigal da nga ngeen natt ko dafal ko examen daf ci moom imtihaan seet ba xam beew na wala beewul benn malaaka ne bàyyi leen ma natt ko
melokaan nit koo xamante ni nit ko sonn la waaw xoosal jëmmam gi ba jeex takk sol ay yére yu xotteeku di dox téye bant benn koo xamante da ngay bëgg a daanu melokaanu mel noonu ba mu ñëwee fekk yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu salaam mu ngi toog gàngooram ñu ngi ko wër mbooloo mi da ngay xool ndajoor ba sa bët raw xool càmmoñ ba sa bët raw nga xool penk xool xarfu ba sa bët raw jinne yi kazalika naka noonu naaru góor yi soxna yeeg jaam yi noonu foo xool rek yow mbooloom Suleymaan ngay gis boo duggee si kër yi tabaxuñ ko muul woo lañ koy tabax ak wurus da nga ko Suleymaan naaru góor bi sax teg yim ci def wurus la koy liggéeyee ngir bëri alal gi bëri alal malaaka mi daal di ñëw ba mu ñëwee daal di toog si pegg yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam na ko Suleymaan sa alal ji bëri na de alal ji moom mbaa du la fàttaloo yàlla Suleymaan na ko tukkal bu ma déggati loolu bul ko waxti mukk mu ne ko damay ragal mu fàttaloo la yàlla rek moo tax ma la koy fàtt moo tax ma lay wax de Suleymaan na ko boo waxee laa ilaaha illallaah benn yoon mam may la alal ji buñ ko xaajee ñetteelu xaaj bi malaaka mi ne laa ilaaha illallaah mu ne ko jëlal xaaj na alal ji ñetteelu xaaj bi yaa ko moom mu ne ko soo ko waxaatee beneen yoon ñaareelu xaaj bi yaa ko moom malaaka mi ne laa ilaaha illallaah Suleymaan ne ko jëlal ñaareelu xaaj alal ji yaa ko moom amatuma dara léegi mu ne ko soo ko waxaatee beneen yoon ma may la alal ji yëpp ba maa yàlla sama bopp sax jël gàtt yi di la ko sàmmal nekk sa surga malaaka bi ne laa ilaaha illallaah ñetti yoon Suleymaan ne jëlal alal ji yëpp lépp loo fi gis loo xamante ni nee nañ moom lañ Suleymaan la rek bis ni ki tey yow yaa ko moom nekk naa sa sàmm di la ko sàmmal te bu weer dee pour ma fay dara malaaka mi ne ko man du ma nit malaaka la dañoo nekkoon ci asamaan di weeranti ne da ngaa beew yàlla ne beewoo ñu ne yàlla na yónni kenn suñu pour mu ñëw nattu la yàlla yónni ma ñëw melokaan sama melokaan wi pour nattu la waaye Suleymaan yow beewoo de malaaka bi daal di jëlawaat yàlla na ko lu ma la waxoon naa ne Suleymaan nekk ku beew ku sant yàlla la waaw bokk ci ñi nga xamante ni yàlla dañ leen jox yàlla da leen jox teranga ñu beew jël seen teranga yooyu def ko arme da ko xeexal nit ñi Suleymaan bokk ci ñoom alal la ñu lu mu daan bëri boo tuddaan yàlla mu may la lépp kon Suleymaan beewutoon teranga boobu nga xamante ni moom la ko yàlla joxoon nag moom la yàlla du nettali fii moo tax mu ne Suleymaan joxoon naa ko ngelaw loo xamante ni xëyam weer la ngoon na weer la waasal naa dégg nga ko ma yolal loo ñeel ko xaynal xittiri mu ne sew na yee aji dooteeku sew na yoo xamante ni mu ne dañuy daw jamono bu nekk boo duggal ci kër gi fu nekk raccord génne na fa daf ndox soo bëggee naan dem fi ndaa la soo bëggee naan yow fi nga toog ngay toog rek nga bës benn bouton ci kër gi rek su ko defee ndox mi daal di ñëw nga naan ba suur nga naan ba mandi soo bëggee sangu fi nga toog jar déplacé wu foo toog rek mën nga faa sangu dégg nga ko te ndox mi du taatu daf dara kër gi maa ko liggéeyee noonu daf ko mu nekk ay kër goo xamante ni dafa am ay bën yu ndaw ndox lu mu soo teg ko sa dëgg su paree suuf si da koy naanaat kër gi sedd lool naat lool rafet lool yàlla nee na maa ko joxu Suleymaan ba menal jinne yi ba ma tàggatal ko jinne yi man ñoo xamante ni yemul dañuy liggéey loolu ñeel ko bay na yére si kanamam bis na rabbi ci ndigal borom ma tàggatal ko jinne yi di ko liggéeyal am ñoo xamante ni buñ xëyee si biir géej gi la ñuy dugg di napp jën di ko andil ñii di napp ñii di xuus ci biir géej gi di ko andil wurus ñii di xuus ci biir géej gi di ko andil or lu nekk Suleymaan bi jinne ak koy andil ñii di ko tabaxal ay étages yoo xamante ni ban lañ koy tabaxee ñii di ko tabaxal ay mbind yoo xamante ni wurus lañ koy tabaxalee ñii di ko defal ay tegi wurus ak tegi or yoo xamante ni ci naaru góori gërëm yi ak ci lañ koy def mbubb yoo xamante ni wurus lañ koy defaree ak war day da nga ko dàll yoo xamante ni wurus lañ koy defaree mbaxana yoo xamante ni wurus lañ koy defaree lépp yàlla nee na ma tàkkatal jinne Suleymaan ñu koy liggéey waaye loolu yëpp mu nga amee nag bis na rab yi si ndigal borom nekkul ne moom moo def ay pexeem jinne yi di ko liggéey de moo tax alxuraan doy war buy wax jamono mu nekk rek dafay suraale nit mën naa def ay pexe ba am ay xuddaam yu koy liggéeyal ay jinne di ko andi lépp luñ bëgg su soxlaa xaalis dugg ci ruxam woo jël turam
na kalaw woote jinne ji ñëw mu ne ko demal nga defal ma nangam waaw mu dem ci banque ba ci bëri ko xaalis bu dul jeex andil ko waaw su waxee ne ko nangam mooy sama aajo da bëgg naa nga defal ma lool ci saasi mu fajal ko aajo boobu nit mën naa da pexe yooyu Suleymaan jinne yi nga daan liggéeyal yàlla nee na pour ngeen xam ne nekkut tur woo xamante ni moom la yoroon di woote jinne yi di ko fekk yàlla nee na bis na rabbi si ndigal borom la bis na rabbi si ndigal borom la su ko defee nag loolu mooy firi ba tey tamit wa maa kafara Suleymaan walakin sayaatina kafaru yuallimuna naasa sira wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innamaa nahnu fitnatun ba yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam dee ron sees bi nam toog dañoo ñëw fekk fii ay kunaas ay secret yi fekk na ci ay tur yooyu nit ñi daal di koy jël bañ ko jëlee ne tur yi mooy tur yi nga xam ne Suleymaan moom la yoroon noté ko jinne yi daan ko liggéeyal su bëggaan or tur yi lay jàng or bi ñëw su bëggaan naaru góor tur yi lay jàng naaru góor yi ñëw lu nekk ñu wax ko waaw su bëggaan boole ay nit tur yi lay jàng nit ñi daal di booloo nekk benn su bëggaan not nit ñi mel ne nit ñi ba nit ñi dootuñ am sago ci moom tur yi lay jàng dégg nga ko nit ñi dootuñ am sago ci moom yàlla nee na wa maa kafara Suleymaan mos ta weddi Suleymaan parce que weddi mooy xërëm képp koy jëfandikoo xërëm xamal ne yaa ngi weddi yàlla wa maa kafara Suleymaan walaakin sayaatina kafaru seytaan yi ñoom ñoo weddi yuallimuuna naasa sihra dem di jàngal nit ñi njabar ñu ne ñaari malaaka yi la yoo xamante ni ñoom la yàlla wàccee woon ñuy jàngal nit ñi njabar waaye kuñ ko si jàngalaan ba pare dañu naan la bul ko def nag jàng ko ngir am xam-xam bi rek ilmu kulli shay'in afdalu min jahliha jàng ko ngir am xam-xam bi waaye bu ci liggéey bu bon del ci def lu baax yuallimuuna naasa sihra wa maa yuallimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitnatun ñu ngi koy jàngal kat waaye xam nañ ne baaxul falaa takfur fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi di jàngal nit ñi loo xamante ni buñ ko defee mën nañuy tàqale jëkkër ak jabar buñ ko defee mën nañuy tàqale baay doom buñ ko defee mën nañuy tàqale xarit ak xaritam buñ ko defaree mën nañuy tàqale surga ak njaatigem bañ tàqali ko mooy li ñuy tuddee dëndale waaye buñ la ko jàngalaan ko rek dañ naan la buñ ko jëfandikoo nag baaxul dañ la koy jàngal ngir nga xam ko rek waaye bul jëfandikoo xam-xam bi bul liggéey kenn di ko tàqale ak njabootam wala nga di ko tàqale ak jabaram wala nga di ko tàqale ñi nga xam ñooy ay xaritam wala ay soppeem su ko defee nag fii la yàlla gën a leeralee ne kon Suleymaan yorootoon ay talsam yoo xamante ni moom la yoroon ba tax mu mën a not jinne yi di ko liggéeyal yorootoon talsam waaye yàlla moo ko joxoon ndigal si jinne yi képp koo xamante dafa war dangaa def loo xamante ni waroo ko def Suleymaan da lay jàpp yeew la jéng la tëj la ko so xam nga nit di gis jinne te Suleymaan loolu yëpp yàlla dafa doon nag yàlla dafal ko mu dégg lang yëpp lépp lu nekk ci kaw suuf moo xam nit la wala jinne wala jamaada la xayawaan la lu mën a nekk boo waxee Suleymaan xam na li nga wax moom lang yëpp la déggoon te dewutoon dara bu picc yi waxee sabee xam nañ li ñu wax xoronog yi bu ñu waxee Suleymaan xam na lu ñu wax jinne yi bu ñu waxee Suleymaan xam na lu ñu wax nit ñi bu ñu waxee Suleymaan xam na lu ñuy wax garab yi xobi garab yi sax bu ñu waxee Suleymaan xam na lan la ñuy wax yàlla war ko mu dégg lépp kooku mooy kilifa goo xamante ni côté boo ko ñëwee moo la ci man kooku mënoo koo jaaxal moo tax yàlla defoon ko mu nekk kilifa gu toll noonu mu ne man yaamal wa minal jinni am na si jinne yi man ñoo xamante ni yaamalu dañuy liggéey bayna yaday ci kanamu Suleymaan bis rabbi di liggéey ci ndigal yàlla wa man yasex képp koo xamante ni jàng na minum si jinne yi xan amrina wala suñu ndigal nusiqu danañ ko mosal mina asabin ci mbugal as-sa'ir bay ko ñu sayar mooy safara ak sayar yàlla tàkkatal jinne yi Suleymaan ba jinne yi képp ku ci mooy yàlla Suleymaan da lay duma dana la dóor su fekkee ne war nañ laa dóor su fekkee nañ laa war tëj mu dafa prisonnier daal di lay tëj lii yëpp yàlla tàggatal ko Suleymaan dafa ko jinne yi yaamaloon ñuy liggéey loo ñëw Suleymaan maa saa lu ko soob min mahaari ba ci ay tata jinne yi di liggéey yonent yàlla Suleymaan lépp lu ko soob ci ay tata mooy immeuble boo xamante ni sant bi amul weer wala ñaari weer wala at wala ay at déedéet sant bu ñu xëy bu ñu wàccee fekk sant ba pare na nekk ay immeuble yu du jeex waaye sant bu ñu xëy di tabax Suleymaan bu ñu xëyee balaa ñuy wàcc fekk na sant bu moom pare na su ko defee yàlla dafa loon ko loolu yëpp wa tamaasila ak ay stati jinne yi di ko liggéeyal ay stati daganoon na ci sariya moom suñu sariya bañ na ko
estati suñ sariya nangu ko suñ diina nangu ko waaye diine yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ak sariyaam moom nangoon ay estati daan na jël ay mbir di ci liggéey ay estati di ko rabbu mel ni daf ko mel ni ay cadre nit yu taxaw te fekk nekk nit estati la wala da ko mu mel ni ay naaru góor te fekk naaru góor ay estati la yàlla neen Suleymaan lii yëpp ma defal ko wa jifaanin defal ko ay naaru góor ay mbalka kon kal jawaab mbalka yoo xamante ni dañoo raa ba mel ni ay naaru góor wa jifaan ak ay mbalka kal jawaab yu mel naaru góor jifaan mooy jamoo dégg nga ko jaabiya buñ na jifaan mooy ay mbalka yu bare bare buñ na jaabiya mooy firi benn mbalk kon jifaan mooy jamoo jaabiya léegi nag arab danay wax ba tey xawdu mooy firi màkk mu nekk luxatul mashhur boobu la nit ñi di gën a jëfandikoo waaye loxo bi nga xamante ne xamee xalaat dafa xóot mooy jifaan moom la yàlla jëfandikoo ne wa jifaaneen ak ay mbalka kal jawaab mbalka yoo xamante dañoo ran boo leen séenee dañuy mel ne ay naaru góor yi yoo xamante dañuy kursu ran yàlla nee na lii yëpp ma defal ko Suleymaan jinne du ko tabaxal ay mbalka wa qudóorin da nga ko ak ay cin ñuy toggee rasiyatin cin yi aji sax ci ni yoo xamante ni buñ ko defalee ba pare ba samp ko mën a koo yëngal mu yëngatu yàlla nee na jinne yi di ko defal ci ni mel noonu ci ni yoo xamante ni jaay su lëmb mooy armée lëmb mën nañ leen toggal ci benn cin bi ñu daal di ci lekk ba suur lii yëpp yàlla nee na ma defal ko yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam kon Suleymaan nguuram ni mu yaatoo woon ak ni mu mel moom rek moo ko am ci àdduna bi amul kenn koo xamante ni yàlla mos na laa jox nguur gu toll ni gën jox yonentu yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla dafa lay xewal yi yëpp nag wax nañ ne Suleymaan benn bis dafa xëy wax yàlla na ko yàlla damaa bëgg tey sa mbindeef yi sa jaam yi bu ci jox kenn ndékki ak añ ak reer bàyyi ma tey ñoom ñëpp ma jox leen ndékki jox leen añ jox leen reer yàlla na ko Suleymaan maa loolu la nga man mu ne ko waaw bàyyi ma ak ñoom rek kenn ku ci nekk tey dinaa la jox añ jox la reer jox la ndékki yàlla na ko Suleymaan loolu doo ko man de mu ne ko kon nga bàyyi ma jox la añ reer comme que mënu maa joxe ñett yëpp yàlla na ko est-ce que loolu Suleymaan na nga man mu ne ko yaakaar naa dinaa ko man de yàlla na ko doo ko man de mu ne ko kon nga bàyyi ma jox leen reer wala ma jox leen ndékki tànnal ma ci benn yàlla ne ko toggal añ nga jox leen tey dama jox benn mi def mu lekk maa waxoon ne waa min daabatin fil ardi illaa alaa rizquhaa amul lenn luy dox si kaw suuf lu dul wërsëg maa ko yore tey du ma jox kenn mu lekk Suleymaan tey adduna bi yëpp lépp lu ci mi def moo xam nit la wala jinne wala jamaadaat la wala xayawaanaat lu mën a nekk tey yàlla ñu jox ndékki jox la ñu ndékki Suleymaan wax jinne yi ne leen fekk boobu xudóoru raasiyaat moo ko nax ci nii nga am jinne yi di liggéey nga xam ne bu ñu ko liggéeyee armée la mu mën a leen ci toggal si benn cin bu ñu ko lekkee cin la du xaaj ci ni boo ñëwee mën a ko yëngal yooyu moo ko naxoon moo tax mu yaakaar ne mën naa toggal waa adduna bi yëpp wax jinne yi ne leen acca togg leen soxna yi nañ togg ci na yi di togg di yàq di teg di togg di yàq di teg di togg di yàq di teg ba adduna bi amoo foo teg tànk foo xool rek ñu ngi fa teg bool foo teg sa tànk wala nga bëgg faa teg sa loxo rek ñu ngi fa teg bool ba mu te toggee boole nag ba teg ba amatul fu mu teg bool suuf si yëpp ak kaw garab yi foo xamante ni mën na faa bokk bool rek Suleymaan bokk na fa bool ba yaakaar na fi mu toll ni pen na wax yàlla na ko yàlla mu ne ko waxal sa jaam yi ñu génn ñëw ndékki yàlla na ko pare nga mu ne ko waaw mu ne ko waxal sa jaam yi ñu génn ñëw ndékki benn jën wu nekk ci biir ndox mi moom na yàlla woo ci turam na ko génnal nga dem lekk jën woo kese jën wi daal di génn mar lépp benn yoon ndab yëpp daal di jeex benn mar kese la ko def ndab yëpp daal di seey ba mel ni boole dañ ko lekk ba ñaddu ko taxaw fële nag di meles ko naan ko Suleymaan gaawal sóoraguma la ma daan lekk ñettam genn wàllam tey moom moo jox Suleymaan gaawal sóoraguma di meles ko Suleymaan daal di rot daal di si yoon ne ko yàlla dëgg sa jaam yi daal yow rek yàlla mën a dundal kenn mën leen dundal ku du jox kon suñu borom subhanahu wa taala yàlla dénk na ko ay mbindeef yoo xamante ni ñun xamuñ leen
loo xamante ni dégg man lii ni ñu dundee yow àdduna bi fu bool foo xamante ni bool mën na faa tege rek teg nañ fa bool ba suuf si des benn côté boo xamante ni teg nañ fa bool benn mala moo génne ci ndox mi naaw mar ko taxaw fële naan ko Souleymane gaawal damaa xiif waaw bu ma naam nekkee miisu mburu mi dagg nga ko ñetti yoon jox ma genn wàll gi andi ñaari xaaj yu des gaaw andi ñaari xaaj yu des gaaw moo leen xamal ne yàlla moom it nguuram gi kenn xamul nu mu toll kon suñu waroon dëgg comme jox nguur ga mën naa yaatu nga yaakaar ne jox na la dara waaye fekk nguur googu du dara si nguur ak suñu borom subhanahu wa taala wa qudóorin ak ay ciin raasiyaatin yi da way dëgër ci ni yoo xamante dañ leen samp ñu dëgër këcc kenn mënu leen yëngal ci ni yoo xamante ni man nga see toggal jay su muy armée lépp armée ba mu daj moo xam armée ba nu mu mën a toll man nga leen toggal ci benn cin ñu lekk ci ba suur te cin la du jeex yàlla neen li yëpp ma defal fa Souleymane dégg nga ko yaa ma loolu liggéey leen ala Daawuda yéen waa kër Daawuda sukkuran si sant yàlla nee na yéen waa kër Daawuda mooy Souleymane yaag sa baay yéen ñëpp de leen ma sant jox naa nu boobu sa baay jox la sa baay jox la nguur goo xam ne mosuma ko jox kenn wa qalilun li néew nag min ibaadiya sama jaam ashakur ñooy santaakoo ni yàlla nee na wax naa leen ngeen sant waaye lu néew sama jaam rek ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy sant de kon yonent yàlla Souleymane mu ngi noonu ak ay ginneem yonent yàlla Souleymane mu ngi noonu ak kii dégg nga ko ay malaam muy naaru góor yi ko yàlla joxoon yonent yàlla Souleymane mu ngi noonu ak nguuram waaw yàlla wax na ko lii yëpp bu ma la ko joxee dama la ko jox pour nga sant rek waaye yaakaar naa sant na parce que bu santoon yàlla konoon bu ko yàlla nattoo ci malaaka ma ba mu ñëwee naan ko alal ji mbaa du la tere jàmm yàlla mu ne ko déedéet mu tudd yàlla mu jox ko genn wàll ga mu tuddaat yàlla mu jox ko genn wàll ga mu tuddaat yàlla mu jox ko alal ji yëpp yaakaar naa ne su fekkoon alalu àdduna dafa sax ci xolam konoon Souleymane du man loolu moo tax ku ci ñaan teranga tamit boole ci bu la yàlla joxee teranga na yem sa loxo te bañ a yegg sa xol teranga bu yeggee sa xol dana la tere jàmm yàlla de ku ci ñaan teranga mën ngaa ñaan teranga te teranga dina ko yàlla yemale say loxo mu bañ a yegg sa xol waaye bu fekkee ne teranga ji dafa yegg sa xol da nga nay da nga soxo da nga bon te itamit doo dimbale kenn boole ko alal yi dana la gàllankoor bu dëgg ba ci lépp lu war sa diggante ba sa borom doo ci def dara foo toll yow yaa ngi kër yi rek li yokk sa alal ji waaw yaa ngi xalaat ndax sama magasin bee mbaa bu mu bàyyi booy yi duñ ma ko yàqal sama tool yi nangam ci loolu ngay nekk rek sama compte bancaire bi li ma ci def gën naa ko vérifier xaaral ma dem vérifier ko foo toll yow ci loolu ngay nekk jiw la war naa ko bor fay gun ma xaaral ma gaaw yoo xam mu fay ma sama bor ci yooyu ngay nekk rek waaw doo tala julli doo tala woor doo tala tara saaxe doo tala aji màkk doo tala def dara yow sa alal ji moomoo ko moom moo la moom parce que sa biir xol bu la nekk filan ko laay booy nelaw sa moom ngay gént su ko defee nag moo tax booy ñaan alal ñaanal yàlla bu la joxee alal tamit na yem sax sa loxo yi bu yemee sa loxo yi moom da nga ci mën a liggéeyal yàlla te itamit du la yàqal jaamu yàlla dafa lay yokk jaamu yàlla waaye du la mën a liggéeyal jaamu yàlla comme Souleymane ni ko yàlla joxee woon su ko defee nag wala maa xaday naa ba nga xamante ni dogal nañ alayhi Souleymane almawta dee maa dalawum tegtalul leen ala mawti ci deemam ci deewu Souleymane ilaa daabatul ard luru daabaay suuf si da nga ko takkulo dana lekk min saato yetam wa fala maa xarra ba nga xamante ni daanu na moom yet wa tabay moom Souleymane kon dee tabayee na te birlu na al jinne yi an lawkaano bu ñu nekkoon yàlla moon di xam al xayba maa la bi soo duñ sax filansa bi ci mbugal muy liñ bàyyi biir yàlla wax ne ci laaya bi mu ne jinne yi nga xamante ne ngeen wax ne jinne yi dañoo xam xaybu mooy dañoo xam lu ñëwagul ci deewu Souleymane la yàlla feeñale ne jinne yi xamul xaybu waaw Souleymane jinne yi dañ koy liggéeyal am bis mu xëy ne damaa bëgg ngeen tabaxal ma benn xasru mooy benn palais ci daar bi nu mu gën a gaawee jinne yi na waaw commencé di liggéey ñu génnal ko saison bi tegal ko ci buntu bi mu daal di toog ba mu toogee daal di sukkandiku ci yetam téye yat wi di xool jinne yi di leen serve ba xam ñu ngi liggéey wala liggéeyu ni mu toogee noonu yàlla rey na yonent yàlla Souleymane a ngi toog mel na koo xam mu ngi dund te fekk dee na bu yàgg jinne yi ñu ngi continuer di liggéey rek xamuñ ne yonent yàlla Souleymane da nga ko dee am na fa ay fan yu bare waaw jinne yi moo na ñoo xam ne yonent yàlla Souleymane alayhi salaatu wasalaam dee bañ dem ba nga xamante ne fi mu toll nii nag max yi commencé nañ di lekk bant bi mu sukkandiku woon bant bi daal di daanu te bant bi si la jàppoon ba bant bi daanu rek Souleymane daal di daanu jinne yi daw ñëw xam ne kii dafa dee yàlla nee na waxoon naa leen jinne yi xamuñ xaybu suñ xamoon xaybu Souleymane dee na bu yàgg konoon na nga xam ne Souleymane dee na moo tax al xaybu
laa yaalamuhu illa allah xaybu daal dëgg-dëgg kenn xamoo ko du suñu borom subhanahu wa taala léegi nag jinne yi ba Suleymaan daanu woo yed wa mag ya lekk nañ ko ba yed wa daanu Suleymaan daanu ñu ñëw yëngal Suleymaan na teg ñu ne góor gi dafa mel nekkatu fi de góor gi dafa mel dem na de yàlla ne an law kaanu yàlla noonu xayba maa la bi soo finance am muhin jinne yi liggéey bi métti bi leen Suleymaan di liggéeyloo te sañu ñoo bañ ku ci bañ ñu duma la su fekkoon nag xamoon nañ ne yonent Yàlla Suleymaan dee na konoon mbugal mu métti moom lu ci sax li leen Suleymaan di def loolu noonu tax Suleymaan dee suñu xamoon ne Suleymaan dee na yàlla nee na maa la bi soo finance am muhin konoon duñ sax suñu mbugal mu métti moom laqad kaana li saba laqad kaana nekk na li sabay di ñeel borom saba fii masaakinihim moom lañ tuddee saaru seen dëkkuwaayu ayatun mandarga jannataani ñaari tool la leen yàlla joxoon xan yaminin ci wàllu ndajoor wa simal ak wàllu càmmoñ yàlla ne leen kulu lekk leen min rizqi rabbikum seen wërsëgi borom waskuru da ngeen sant lu woon yàlla ko baldatun dëkk la boo xamante ni tayyibatun dëkk bu tey la dëkk boo xamante ni amul unku amul yoo amul weñ da nga ko amul xorondong amul jiit amul jaan lépp loo xamante ni ndoxteef la lu nekk suuf yàlla nee na waa saba seen dëkk ba amul ko woon yàlla nee na saba benn dëkk boo xamante ni man maa leen joxoon ñaari tooli jardin yu mag ñaari tooli jardin yoo xamante ni lépp luñ bëgg a lekk buñ duggee ci tooli jardin bi ci la ñuy lekk kenn du xëy di joxe dépasse ku xëy daal boo xiifee dem ci toolu jardin ba lekk ba suur naan ma mandi dellusiwaat sa njaboot ku ñëw ne la damaa xiif nga ne ko dama ci jardin bi nga lekk bu lekkee ba suur naan ma mandi daal dellusiwaat su ko defee ñu ciy dagg di ci jaay dëkk yi nga xam ne ñoo leen wër seen dëkk bi développé lool naat lool mel ni nga xamante ni noonu la war a mel ma ne leen loolu yëpp ma jox leen nag man yàlla santuma leen lu ngeen sant ma sant leen ma rek da leen wax alhamdulilah rek la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dool leen yàlla nee na ma def dëkk bi mu nekk dëkk boo xam dëkk bu tey la maanaam dëkk boo xamante ni climat bi dafa neex lool du tàng ba nga naan tàng na du sedd ba nga naan sedd na kenn du fa yëg tàngoor kenn du fa yëg sedd amul jarut taal ventilo dégg nga ko jarut taal clim jarut dugg ci oto naan ngay def da ngay def clim jarut jëmbat garab di féexlu ci ron garab yi yàlla nee na ma defal leen seen dëkk bi mu neexee ni dara manqué lépp man war a bun borom bi xafoorul baalaakoon la ba ma leen dafa leen lii nag ne leen dee leen ma sant yàlla ku mën a baalaatu bàkkaar la yàlla ne na fa aaradoo ñu dumóoyu ma jigéen ak ñu lànk dégg nga ko bañ ne dootuñu sant yàlla di lekk ci xéwal yàlla yi di mooy yàlla di njaaloo di fen di rambaaye di jëw di mag ñaa ngay kàkk ci li nga xamante moom may garan place yi gone yi ñu ngay agressé jigéen ñi ñu ngay génn di jaay seen bopp xeeti mon goo xalaat rek ñu koy def ñu ngay naan sàngara ñu ngay def lépp fàtte nañ yàlla mi nga xam ne moo leen joxoon xéwal yi yëpp yàlla nee na bañ ma dumóoyu nag lànk bañ ne dootuñu ma sant yàlla nee na fa aaradu fa aaradu ñu dumóoyu fa arsalna ma yónni alayhim si ñoom sayal xarimi niir way aji dagg ma yónni leen ngelaw loo xamante ni ba ngelaw lu ñëwee dafa ànd ak taw ngelaw lu tàng jër ngelaw lu ñëw daal di ànd ak taw yàq seen tool yi yëpp gàncax gi fa nekkoon lépp ngelaw daal di koy tasaare daane seen bâtiment yi garab ya lépp yàlla nee na ma daal di koy fagagal ci niir woowu nga xamante ni moom laa leen yónni su ko defee nag ñu daal di tàqali ko moo tax arab di faral di léebu naan dégg nga ko ayaadi saba tafaraqu ka tafaraqu ayaadi saba ñoom daal tàqalikoo nañ ba mel ne mbooloom saba bañ tàqalikoo nag génn seen dëkk boobu mu nekkoon baldatun tayyiba ñu daal dem Makka bokkoon na ci waa dëkk boobu Xusay ibnu Kilaab bokkoon na ci waa saba mooy maam yonatu boobu moom Makka la demoon ak ñu mu àndaloon am ñoo xamante ni Kuufa lañ dem am ñoo xamante ni Misra lañ dem am ñu dem Bagdad am ñu dem Madinatu Munawwar am ñu dem ci yeneen dëkk yi nga xamante ni wër na leen kon seen dëkk ba yàlla rafal na ko xéwal yi ñu amoon yépp yàlla jël na ko ba ñu weddee yàlla ñu tàqale ko nag tasaaroo ci àdduna bi yàlla nee na wa badal naaw ma wëtee leen bi jënatayem seen tool ba jënatee ne yeneen ñaari tool seen toolu xéwal yooyu ma jox leen ba ma jëlee toolu xéwal ya indilaat yeneen ñaari tool zawaatay ukulin yeey borom ñaari dégg nga ko yeey ñaari tool yoo xamante ni gàncax gi dañ koy lekk dégg nga ko sa waatay ukulin yeey borom ak lekk xamtin yu wexat
tool yoo xamante ni gàncax gi dañ koy lekk waaye kenn mënu ko lekk ngir wex gi wex dafay wex xat waaw zawaatay ukulin yaay borom ak da nga ko lekk xamtin boo xamante dafay wex tar lekk goo xamante ni gàncax goo xamante ni gàncax gi dafay wex tar wa aslin ak garabu aslu garab la goo xamante ni ci pegg ndox ci lay sax dafay am dëkk waaw wasayin ak dara min sidrin ci dëkk xalilin da nga ko min sidrin ci waa sidri ba xalilin néew zalika loolu yàlla nee na ba tey ma bàyyi fa ay garabu sidri am na ay garabu sidri yu ñu yoroon garab la goo xamante ni dafay am dëkk waaw bant bi dafay dëgër lool boo ko laalee mu daal di lay jam yàlla nee na ma wàcc leen ay garabu sidri waaw xale lu néew saalika loolu jasay naam mooy li nga xamante ni fay nañ leen ko yàlla nee na li tax ma changé lii nag fay leen lii mu ne donte nga xamante ni métti na tàqale gi ma leen tàqale loolu lu néew la rek ci fay gi ma leen fay des na fay ak àllaaxira bu àllaaxira yàlla neen dinaa leen bugal bi maa kafaroo su ñu weddi waa luy jaas yi ndax danañ fay ilal kafooru lu dul koo xam dafa weddi nee na duñ fay lu dul koo xamante ni dafa weddi yàlla kon yàlla tàqal na seen mbooloo ray li nga xamante ni mooy seen tool dër ya tasaara gàncax ga tasaara nit ña indi leen yeneen ñaari tool yoo xamante gàncax gi dafa weex naqadi lool dégg nga ko ba boo ko sexee da nga koy yebliwaat kenn mënu koo lekk nee na nag li tax ma defal leen ko mooy weddi gi ñu weddi waaw te ku weddi nag dara nekk fayam lu dul rek mën dil ko loo xam lu ñaaw la kon wa badal naa wutee na leen di jannatayn seen tool ya jannatayn ñaari tool zawaatay ukleen yey borom ak ñaari tool yi ñuy lekk xamtin ci gàncax goo xamante gàncax gu wex xatt la wa aslin ak garabu aslu da nga ko wasayin ak garabu wasayin ak dara min sidrin ci gàncax sidri xalil néew saalika lool jasay naaw mooy seen ak fay dimaa kafar su luñu weddi waa yu jaasaam ndax dañ leen fay ilal kafar lu du yéeféer wa jaxal naa ma daf bay doon seen diggante wa baynal qura ak waa dëkk ba alisi bi nga xamante ni barak naa barkal lañ fiyaa ci moom xuram dëkk zaahirat ñu feeñ yàlla nee na dëkk yi nga xamante ñoo leen waroon di leen ñëwee mooy ay saam ak yu ñu mel yàlla nee na ma mujj naatal saam naatal dëkk yi nga xam ñoo leen wër ñoom saam ñu nekkoon ci bekkoor ak yeneen dëkk yi nekkoon ci bekkoor yàlla nee na ma mujj yóbbu leen teranga wa dafa leen ñu nekk ay dëkk yu barkeel ñoom ma bàyyi leen ñu nekk dëkk boo xamante ni raaf na dara nekkatul fa waaw su ko defee ma def loolu mu ne waqadar naa ma nattale fiyaa ci moom sayra dox ne leen siiroo dox leen fiyaa ci moom la yàlla ay guddi waaye aman ak ay fan ami na yëre ñu wóolu ñu génne seen kër yi di dox ngir uti fuñ làqatu am ay fan ci yoon yi ak ay guddi yoo xamante ni guddi ñu wóolu la yàlla nee na bu ma jëlee xéwal gi daal di koy yóbbu sàmm ba tey tamit ak fi nga xamante ni mooy dëkk bi ñu nekkoon muy Saba yàlla nee na ma leeral ko ba nga xamante ni leer na ni nekkatut àll amatul benn tool boo fay gis nga xamante ni mën nga faa dox guddeeg bëccëg da nga ko te doo am lenn looy ragal booy dox sa xel dafay dal àll baa ngi leer naa ni foo toll mu ngi leer foo toll nit ak laay seen yaa ngi seen nit gannaaw bi nga xamante ni àll bi fattoon na ci ay garab yàlla ne ma fàkk àll boobu yëpp ba nga xamante ni àll bi boo ciy dox da nga mën a dox guddi bëccëg gi da nga ko wóolu doo tiit doo am looy tiit doo am looy ragal fa xaaloo ñu wax rabbana yow suñu borom baa sëri na bay na aswaadina suñu diggante way tukki yi ba nga xamante ni tàqalikoo nañ nag am ñoo xamante ni dem nañ Makka ñii dem Kufa ñii dem Misra ñii dem Bagdad ñii dem Madina da nga ko yàlla nee na fekk fukki giir la ñu woon kenn ku ci nekk dëkk ba nga nekk yaa nga naan ñun de yàlla tàqale nañu kenn ku ci nekk yóbbu na la foo xamante ni bokkut ak fu mu yóbbu sa morom bay na aswaadina suñu tukki mi daal sëri na ñii dem nañ fii ñii dem fii wasala fa jaal naawum yàlla wasala moo tooñ ngañ am soon seen bopp ñoom ñoo tooñ seen bopp ma jox leen lool yàlla nee na fa jaal naawum ma def leen ahadisa ñu nekk ñu ñuy waxtaanee fuñ toll rek nit ñaa ngi leen waxtaanee naan dégg nga ko mbooloom Saba yàlla moo leen tàqale ba ma sax naaw moom mu ñeqe leen ku la mu ma saqin bépp mu ñeqe dégg nga ko ina fi sal naka na si lool laa yaatin ay kawteef li kulli sabaar ñeel bépp aji muñ sa koon kay santaakoon nee na lii ak kawteef la ci képp koo xam ne da ngay muñ wala ngay sant wala xad sadaqa dëggal naa leen si ñoom iblis danoon yortam fa taboo ñu topp ko iblis moo leen ñaax ñu topp ko kon iblis dëggal nañ yortam si ñoom lam bëggoon si ñoom am na ko illaa fariqan lu dul kuréel gu néew minal mu'minin si jullit ñi am na ñu néew ñoo xamante ni toppañ ko ñooñu ay jullit lañ illaa lu naa la ma lu dul ñu xam man ñi nga xamante ñoom na leen gëm bil aaxira ci àllaaxira yàlla nee li tax ñu def loolu dañ ko def ngir xàmmee ñi nga xamante ni gëm nañ àllaaxira mi ma ak ñi nga xam ne woo ñoom fii sekk ñu sekk ak ñi nga xam ne ñu sikki sàkka
wa rabbuka borom sax ala kulli shay'in ci bépp mbir hafisun aji wëttu la yàlla nee na wëttu naa lépp xul waxal udoo da nga ko woo leen àlla si la gaa yi nga xamante ni zaamtum def lu ngeen min dooni laa wël si yàlla laay mu kon duñu man misqaala zaratin lu toll ni peppam sara fi samawaat moo xam si juróom-ñaari asamaan la wala fil ardi jaagal juróom-ñaari suuf woo leen seen way bokkaale ñu dimbali leen ba xam nañu mën a dimbale mënuñ leen dimbale lu toll ni peppam sara wa maa loolu dëdd leen ñeel fii ma si ñoom ñaar min sirkin ci bokkaale wa maa loolu dëdd leen ñeel min si ñoom min sayrin ci benn aju sot amul kenn ku leen mën a solle wala tan foo du jëriñ asamaatu tinu yàlla loo fa moom te itam bu ngeen demee ba taxaw si kanamu yàlla kenn mënu leen a tinu ilaa li ma asina lu dul koo xamante digal nañ loo ñeel ko hatta isa fusa ba tiit nag an xolo bi seen xol yi ba ñu tiitee xam nañ ne dafa ñu ëpp xaaloo wax nañ ne maasa xaal la wax na ko rabbukum seen borom xaaloo wax nañ ne alxaqu dëgg li yàlla wax mooy dëgg woo moom yàlla al yi mooy góor bu kaawe bi alkabir mooy góor bu màgg bi xul waxal man yarzuqukum anaka moo leen wërsëgal mina samaawaati si juróom-ñaari asamaan wala ak juróom-ñaari suuf waxal ne kan moo leen wërsëgal si asamaan ak suuf kanaa yàlla xulillaahu waxal na yàlla moom mooy wërsëgal yow Muhammad woy naa naka ñun aw yaakum wala yéen maag yéen yëpp yàlla moo leen wërsëgal laalaabu daan amaan na ñu nekk si njub aw fii dalaal wala sànkute mu biin bu biir mën naa am ngeen nekk si njub wala ngeen nekk sànkute mën naa am ba tey tamit ngeen nekk si ma nekk si sànkute yéen ngeen nekk si njub muy teggin woo xamante ni yonent wax na ko ñoom waxul leen ne la yéen nekku leen ci lu baax waaye def ne la ne xulillaahu wa inna awiyaakum ñun ak yéen yëpp laalaahu dan aw fi dalaali mën nañu nekk ci mbaax mën nañu bañ a nekk ci baax donte nga xamante ne xam ne moom moo nekk ci mbaax mu bii leen gaay ci biir su ko defee nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di leen wax loolu xul waxal laa tusaloon du ngeen laaj xamaa jaral naa suñu bàkkaar suñu defee bàkkaar ñun la concerné suñu bàkkaar yàlla di leen ko laaj ñun la koy laaj ba tey tamit wala nu sal duñu laaj xamaa tàmbaloon sa li ngeen jëf yéen tamit li ngeen di def yàlla duñu ko laaj yéen la koy laaj xul waxal yan ñoo dan la dajale bay naa suñu diggante rab naa suñu borom boo léegi yow xiyaam yàlla dana yaatee kenn ku ci nekk fa nga féetee yàlla dana la ko wax su ma yëftoo topp dana tàqale bay na naa suñu diggante bi làq si dëgg wala nga ne su ma yëftoo topp dana àtte bay na naa suñu diggante bi làq si dëgg yàlla dana ñaate si dëgg woo moom yàlla alfataahu mooy buur bay àtte al alim mooy buur bu xam ni muy àtte xul waxal yow yonent bi arooni xamal leen ma alla seen gaa yi nga xamante ni alaqatum ala aju ngeen bii ci moom suraka di woy bokkaale leen si jàmm wax leen ma ndax ñoom da ngeen leen war a jàmm wala war leen jàmm kallaa jaajul balli bi nag woo moom allahu yàlla al-asiizu mooy buur ba yàgg tëdd al-hakim mooy buur ba yàgg xereñ wa maa arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad illaa kaafatan lurut ñëpp linaas yàlla nit ñi sa risaala gi xam la bàyyi kenn moo lay xamal ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bokkut ak yeneen yonent yi yàlla dafa la am yónnee ci ab giir wala mu yónni leen ci aw nit yonent bi nag kaafatan la ko wax ñëpp bàyyul kenn li naasi risalaam gi moom ñëpp la matale nit ak ginne ilaa kaafatan lu moo leen seen naat ñeel nit ñi basiran ngay bégle képp koo xamante ni gëm na la wala si ren tey xamal safara képp ku la weddi wala ki da waaye nag aksara naasi li gën a bëri si nit ñi laa yaramoon duñu xam waaye xooloon ñu ngi wax mata asal wadu kan la yowal xiyam kenn la bis pénte in kundu mu ngeen nekkee saa dëkkante way dëggu léeg-léeg ñëw si yoroon bi ne ko waaw yowal xiyam mu ngeen wax kenn la bu fekkee ne dëgg la ci yow xul waxal lakum ñeen leen miaadu yow préparé bis laa tasaqinoon du yéexee ana walis ko saatan waxtu wala tastaqdimoona duñ ko jiital ndax am na lu ngeen ko préparé bay laaj ci bis pénce daal bu ñëwee yàlla nee na du ma ko yéexee lu toll ni waxtu waaye tamit du ma ko jiital lu toll ni waxtu su waree ñëw dafay ñëw waxaala wax naa li suñu gaa yi nga xamante ni kabaroo wee dinañ lan numina du gëm bi asal quran ci bil alquran wala du lesi càggale nga xamante ni bay na yéene nekk na si kanam ñu ne ñun daal duñ gëm alquran duñ gëm lu nekk si kanam muy tawreet duñ gëm alquran duñ gëm tawreet gëmuñ ba tey dañ leen wala toraa nag bu gisee isi zalimuna waxtu bi nga xamante ni way tooñi mawqufuna way taxaw ren inda rabbihim fa seen borom yar jox dina dellu ba doon leen ilaa badin ci leen alqawla wax kenn ku ci nekk yaa ngi delloo sa morom wax naan ko lii ma nekk yëpp ci fitna yaa ma ci dugal yaa ma xëccoon ba may mooy yàlla yaa ma daan def loolu ñaaw su ko defee ñi ngay wax loolu te xool dana wax alasin gaa yi nga xamante ni ustudee boo sàkkoo nañu doye di ñi nga xamante ni ñoom amuñu woon doole ñi nga wax li leesi na ñeel gaa istakbaru sàkkoo nañu rëy rëylu ñi nga wax ponkal yi naa leen law la antum bu tax doonu yéen la ko naa ko nan danañ nekk moom ñu daway gëm yàlla
su tax doon ak yéen konoon ñu nekk ay jullit xaal daal di wax àllaseen gaa yi nga xamante ni istakbaru réy li la si nag ñeel gaa yi nga xamante ni istudent foo sàkku nañu doy am na ñun sadaf naa da nga ko sadaf naakum dëpp sadaf naakum ñu leen gàllankoor xam ne lu mu daawul jub da ngeen bëgg a wax ne ñun ñu leen tere baax yéen mën nax seen bopp boo de jaakum gannaaw bu ngeen dikkalee yéen yàlla yoon ay yoon dañu ñëw jàngale wane mbaax ngeen taxaw tey ne ñun ñoo leen tere baax waaye sa ut leen leneen lu ngeen wax da ngeen bàyyi loolu ba li fi nekk kuntu nekk ngeen mujrimina di woy tooñ yeneen ñuy tooñ dégg nga ko waqaala daal di wax àllasina gaa yaa xamante ustulay foo sàkkoo nañu doy di li lesina gaa yaa xamante sàkk boo rëy rëylu ñi nga xamante ñoom rëy rëylu ñi doy di ñu ngi leen di wax naan bal li fi nekk makkur lay pexeel ngeen ñu guddi wanaan ak bëccëg pexeel ngeen ñu guddi ak bëccëg diñu moyloo yàlla istamuraan na ba ngeen ñu dëgalee anakfar bilaay anakfar ba ñu weddi bilaay si yàlla yéen ñu daan dëgal ñu weddi yàlla wana jàll ñu daal doon ñeel ko an naa doon woy bokkaale di bokkaale yàlla yéen ñu waxoon ñuy bokkaale yàlla wa asarru yàlla nee na ñu nuur na daama ci rëcc ñu ngi rëcc wu tax waaw law raaw la ma raaw bañ jàkkaarloo ala sa mbugal ma ba nga xamante ni jàkkaarloo ñu mbugal ma yàlla neen ñu ngi rëcc wa jaala mi daf ak axlaala jéngee fi anaaqi lesina si gaa yi nga xamante dox gaa yi nga xamante ni kafara wéet nañ yàlla nee na ma jël jéngi sol ko seen dox yi jëm ak ñoom safara xaalis yu soxna ndax da ngeen fay laa maakaano lu dul li nga nekkoon yaa moom di ko jëf li ngeen jëfoon dong moom lañ yàlla di fay innaa naka ñun bi maa ursiltum ci li nga xamante ni yónni nañ leen bii ci moom kaafiroon way wéddi nañ ko yéen a waxal yonent yi ne li leen yàlla yónni wéddi nañ ko kaay leen tey li leen yàlla di fay wa qaalu ñu daal di wax noonu ñun akasaru ñoo gën a bëri am waalal doom am waalal alal waawalal ak doom fi ngeen toll di xas yonent yi naa leen ñu leen ëpp alal ñu leen ëpp doom wa maa noonu den ñun bi maa arsil ñu mbugal yéen a daa wax naan yàlla di ñu mbugal kaay leen tey xul waxal inna rabbi waxal yow wax inna rabbi naka sama borom yàpp sutur dana tàllal arsa wërsëg li ma ne saaw ñeel ko soob waxal la yàlla mooy jox wërsëg képp koo xamante ni soob na ko wa yaqdiru mooy dogal wërsëg ba tey tamit mooy gàtt wërsëg li man dégg nga ko ci ko soob yàlla moo jox wërsëg ku ko soob waaye tamit mooy gàttal wërsëg ci ku ko soob wala kenn waaye nag aksara naasi li gën a bëri si nit ñi dégg nga ko laa yàlla moom ni ñu xam doom wërsëg la rek te yàlla joxe wërsëg alal wërsëg la yàlla joxe wërsëg te yàlla mooy seet ku ko neex mu daal di koy jox wërsëg yàlla moo na danañu xam la dégg nga ko wama amwalukum di seen alal yi wala awlaadukum càgg seen doom yi billati si li nga xamante ni tuqarribukum dana leen jegal sulfa ak jegal mu ne seen doom yeeg seen alal ji taxul ngeen jege yàlla xoolewu dara waaw hadiisu qudsi bi wax na ne inna laa laa yansuru ila suwarikum wala ila ajsamikum waaw bii ne inna laa laa yansuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yansuru ila qulubikum wa amalikum yàlla nee na aw ma soxla seen jëmm yi wala seen alal yi aw ma soxla ci loolu li ma am soxla ci yéen mooy seen xol yi ak seen jëf yi loolu am soxla ci yéen su ko defee nag kon seen doom yooyu ngeen di tiitara seen alal yi yàlla amul soxla illa man taaba lu am lii ama amal lu du ko gëm waa am na tamu jëf saalaan jëf ci baax lu du koo xamante ni jëf na jëf ci baax te tuub walaaki ñun ne la gars yi law mu ñeen leen jasaawu di fi fay ak fulandi li ma amale su li ñoon jëf yàlla neen dinaa leen fay te su ma leen fayee dama koy ful woom ñoom fil xurfaati ci li nga xamante ni moom mooy këru aljana yi mooy dégg saalu aljana yi mu ne aminoon la ñuy wóoloo ñu ngi toog ci seen saalu aljana yi da nga ko di waxtaan seen xel dal lool yàlla neen loolaa leen faye woom ñoom yasaanu danañ wala seen gaa yi nga xamante ni yasaanu danañ jox ci ayaat naa suñu aaya muhajisina nekk ñuy sàkkoo rëcc ñi nga xamante dañuy dox di wéy daal Alxuraan yàlla neen duñ ma rëcc walaaki ñooñu la gaa yi finance bi ci mbugal moo doroon ñu teewal lañ dinaa leen mbugal xul waxal inna rabbi naka sama borom yabsutu dana wërsëgal dana tàllal risqa wërsëg li man yasaaw ñeel koo soob mi ne baadi ci ay jaamam waaye yaqdiru mooy nattale wërsëg yàlla nee na maay wërsëgal ku ma soob sama jaam waaye tamit maay xatal wërsëg loo ñeel ko wa ma anfaqtum lépp lu ngeen dundal min sayin ci biir foofu moom yuxli foofu dana ko kudal lépp loo xamante ne joxe ngeen ko yàlla neen dinaa leen ko delloowaat woo moom yàlla xayru raasiqiina moo gën ci way wërsëgali yàlla nee na lépp lu ngeen joxe ci wërsëg moo xam ne ngeen ko saraxa wala ngeen maye ko yàlla nee na dinaa leen ko delloowaat man maa gën si ñi nga xam dañuy joxe wërsëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne dinaa leen waxtaanal ci ñett yoo xamante ne maa ngi leen gëñal si yàlla ne ñett yooyu lu am la maa ngi leen gëñal ne alal saraxa di ko wàññi maa ngi leen gëñal ne waaw jaam bi nga xamante ni dañ koo tooñ mu am kattan goo xamante ni mën na ko faye koo nëbbu meram ba faye ko muñ yàlla nee na dinaa ko teddal waaw
moom mu ne ba tey tamit maa ngi leen a xamal ne amul benn bis boo xamante ni jant bi dana fenk lu dul nga xamante ni ñaar malaaka ñu ngi taxaw di wax naan yàlla da nga ko ki nga xamante ni dafay joxe alalam jox ko lu ëpp lam joxe ki nga xamante dafa am lànk bañ la di joxe yow yàlla téye lu mu am ñàkkaloo ko mu ne bis bu nekk rek yàlla nga wax lool malaaka yi ñu ngi wax lool bis bu nekk rek fu jant bi sooyee am na malaaka yi wax lool allahumma iti munfiqan xalafan yow yàlla kii joxe lam joxe jox ko lu ëpp lam joxe allahumma iti mumsikan talafan ki nga xamante ni moom dafa téye alalam lànk bañ la di joxe sànkal ko alalam bu mu amat dara kon joxe baax na du ñàkkaloo nit waaye daf lay am loolu dafay yokk si amam te itam dafay barkal si amam su ma naqala topp ñuy wax yéen malaaka yi haawulaa yéen a gaay yi da nga ko wa iyaakum yéen kaanoon nekkoon ngeen yàbbu doon di leen jàmm da nga ko bu ko defee bu ñëpp dekkee yàlla nee na mu andi malaaka yi ba mu andee malaaka yi wax malaaka yi ne leen nit ñi de nee na yéen malaaka yi leen yéen dañu am jàmm nee na yéen a nekkoon seen borom yéen dañu am jàmm su ko defee bu ñu waxee loolu nag xaalu malaaka yi wax subhaanaka sell ni yàlla yow yàlla anta yow wala yi naa yaay aji méngooñu ñun xamuñ ko du yow ñun yow rek dañu am liggéeyal min doon wëlis leen ñun lañ leen xam ñu naan ñun lañ am jàmm balli fi nekk kaanoon nekkoon yëpp doon di jàmm al jinne yi lañu am jàmm ak soroom lu gën a bëri biin si ñoom moom i noonu way gëm yàlla lañ su ko defee te jinne yi ndam jàmm li gën a bëri si jinne yi ñoom dañoo gëm yàlla fal yow ma tey laa yem li ko du man baadukum lenn li baadu ñeel leen nafaan njëriñ yàlla nee na tey kenn mënul sa morom dara wala daran du càggal loor kenn mënta loor sa morom wa naqul dana wax li seen gaa yaa xaman zalamu tooñ leen loo ko mos leen asaba naa na mbugalum sabara xal si bi nga xam ne kuntu nekkoon ngeen bi asi moom du ko son di ko weddi sabara bi nga xamante doon ko doon weddi yàlla nee na mos leen sabara si way sa tutlaa bu ñu jàngee xaaleen si ñoom ayat na suñu ay bayinaat ni yaa ji biir xaala ñu wax ne maasa déet lii ilaa rajulun lu dum nekk waaye yurut na mun a ak ño si dëkkum ba dëdd leen xamaa kaana la nekkoon na yëpp di ko jaam abaakum seen bàyyi su yonent bi di jàngee alquran ñu ne leen kii dafa dof dafa bëgg la seen bàyyi nekkoon ak seen maam yi ngeen topp ko di jaamu xërëm yooyu moom leen bëgg a bàyyiloo bu leen ko baax kii dafa leen bëgg a bàyyiloo yoon bàyyi ak yoon maam yi xaalu wax nañ ne maasa delli moom alquran ji illaa ifk lu du mu nekk nar ñu ne alquran nar la waxu dëgg bàyyi ko ci yàlla muftara yuñ fent wa xaala daal di wax na xaalis nga yaa xam ne kafaru wéet nañ li laa ñeel dëgg la maa jaam ba mu leen ñëwalee inaasa déet alquran mi illaa sëri lu du muy njabar mu bind bi aji biir mu ne ñeneen na nga taxaw ba nga xamante ni alquran wàcc na ñoom itam ñu ngi wax naan alquran nekk lu dul njabar ñi naan inaasa ila fi muftara ñi naan inaasa ila sirrin mubin su ko defee nag yàlla na leen wama ataynaahum wama la nga xam ne ataynaahum jox nañ leen ko min kutubin ci téere yadrusuuna ngeen di ko sàkkoo jàng kanaa andi ñoon ay téere yoo xam ne yéen koy jàng waxoon leen alquran ba tax ngeen wéddi alquran wama arsalna yónnuwuñ ilay jëm si ñoom min qablika njëkkala min nasirin ci benn aji waaraate kanaa yàlla yónni wutoon si yéen ay waarekat ñu leen di waar wa kasaba weddina alaji gaa yi xam min qabli njëkk na leen su ko defee ñu ne mukk ñun kenn yàlla mos a yónni suñu yonant ñun mosuñoo gis yonant loolu la ñuy wax yàlla ne leen waa baax na ba ma bala ko jotut mi saarama fukkeel li nga xamante ni aatay naawam jox na leen ko yàlla ne leen am na xeetu ñoo xeetu Muhammad li ma wàccee si yéen téere bi seen téere bi nu mu rëyee ëppee ni seen téere bi fukk te ñoom dañoo baaxoo yéen ngeen ne yàlla yónnewul si yéen kenn te yéen seen téere bi mën na fukk téere bi nga xam moom lañ leen jox fakkata boobu ñu wedde rusuli yonent yi ñëw ne ñun la yàlla yónnoon si yoon ñu ne ñun xamuñ leen yàlla mosu leen yónnoon si ñun xamuñ leen fa kay fa naka lay nekkee nakkiiri sama wedde xul waxal yow Muhammad a'izukum maa ngi leen di waar di waayi den ci yàlla muy kenn maa ngi leen di waar ci yàlla muy kenn da leen jàmm yàlla te di ko wéetal bañ ko bokkaale an taqulu ba ngeen bañ a wax bi maanaam an laa taqulu lillaahi masna an taqulu ba ngeen bañ a wax ñu asaf laa gi lillaahi ñeel yàlla masna ñaar bu leen wax ne ñaar yàlla moo am wa furaada bu leen wax ne kenn mooy ay yàlla yu bëri ñoo fi nekk su ma tatafakkaroo topp ngeen daal di xalaat maa bi saay bi comme dee di nekk seen àndandoor bi min jinnati ci benn dof da ngeen wax ne yàlla Muhammad mii ñëw di woote benn yàlla dof la yéen ñi nga xam ne wax naan ñaari yàlla moo fi am wala ay yàlla yu bëri su ngeen delloo seen kër ngeen toog xalaataat da ngeen xam ne Muhammad dofut de yéen ngeen a dof ini wa deen moom ilaa nasiru lu mu nekk waarekat lakum ñeel leen waarekat dong la bay na yeday da nga ko bay na yeday li ci kanamam hasaabin mbugal la sëriñ bay tar mu ne waarekat la boo xam ne mu ngi ñëw di leen waar di leen wax na nekk na seen kanam
mbugal moo xam mbugal mu tar la ci képp koo xam da ngaa weddi yowmal qiyam qul waxal yow Muhammad maa saaltukum laajuma leen min ajrin ci benn pay foofu moom lakum ñeel na leen waxal leen yow Muhammad waxal sa xeet ne leen alquran bi ma wàcc ci yéen laajuma leen ci benn fay seen kàddu la boo xamante ni yàlla moo leen ko jox jël leen in ajra déet sama fay ilaa alallaahi lu dul mu war yàlla sama fay yàlla war yàlla may fay woo moom yàlla ala kulli shay'in ci bépp mbir sayid aji sedd la ko xul waxal yow Muhammad inna rabbi nekk sama borom yàq suba dana sànni bilaa ci dëgg xalaamul xuyóob yàlla mi yàqal moo xam xëy bu waxal ne yàlla mooy jël dëgg da nga ko sànni ko ci xoli jaamam bu ko neex yàlla mi yàqal moo xam xëy bu xul waxal jaa ñëw na alxaq dëgg wa maa yudu du feeñ albatali caaxaan waxal ne alquran ñëw na lépp luy caaxaan dootu feeñati alquran dana ko muur wa maa yudu te du del siwaat lépp loo xamante ni yëpp caaxaan la alquran ñëw na dootu del siwaat mukk xul waxal inin dalatu su fekkee damaa sànq man mi di wax ak yéen su fekkee man maa sànq fay na maa àddula xaman na sànq naa ala nafsi sama bopp laa ko defal sama bopp laa sànq way nii tadaytu su fekkee ne dama jub fa bi maa yuuxi la wax yéene ko ilay jëm si man rabbi sama borom su fekkee ne dama baax yàlla ma dimbale wax yu moom a baax waaye du sama jàmbaar innoo naka yàlla samewoon dégg laa kon la xaribun waaye tamit nekk na koo xamante ni ku jege la yàlla nee na maa ngi dégg seen ñaani te jege naa leen walaw tara boo gisee yow Muhammad exposition jamono bi nga xamante ni ñu ngi dekkil gaa yi fala fawta nee na déedéet rëcc mu ne jamono bi nga xamante ni dekkil nañ gaa yi yéefar yow Muhammad soo leen gisoon da nga xam ne gaa yi kenn mënta rëcc da nga gis yéefar boo xam dafay dekk bu dekkee jàkkaarloog mbooloo mi xam ne du baax rek mu ñaan leen ne dafay daw yàlla ne malaaka yi jàpp leen bu mu rëcc jàpp leen fan la daw jëm mu ne ko wallaay boo gisoon loolu ko noonu reetaan da la jàpp falaa foota déedéet rëcc woo xusoo jàpp nañ leen min makaanin ci place xarib bu jege balaa ngay daw benn kilomètre sa malaaka yi ne la nuus foo jëm amul rëcc yaa wee doon yàlla kay foo daw jëm waaw su ko defee nga ne da ngay daw ngir rawal sa borom wa qaalu wax nañ amana gëm nañ bi ci alquran su ko defee nag buñ leen jàppee ba dañ la waat leen benn place ñu ne yàlla gëm nañu alquran yàlla alquran nañu weddoon ci àdduna léegi weddi yonatu bi léegi gëm nañu alquran gëm nañu yonatu bi yàlla ne loolu kenn la xanaa fii la xewet waaye xewetam ci àdduna waa naa lëw mu naka la leen ñeelee atanaafusu foñ mooy tàqal da nga ko atanaafusu foñ mooy tàqali ko min makaan ci place baax den ba yaa ci sëri yàlla ne leen mënu leen delluwaat ci àdduna delluwaat àdduna moom ngir gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran loolu mënta nekk waaw atanaafusu jottali ko waaye iman min makaan ci place bayadi bàyyi ci sëri min makaan bayadi mën a mu ci àdduna mënu leen delluwaat àdduna sëri na leen waxada kafara weddi na bii ci moom min xam ne nekk loolu yéen a weddoon alquran avant yawmal qiyam léegi nag weddi ngeen ko waaye yaqsifuuna ngeen sànni ko bil xay bi ci tuuma ngeen ne alquran du wax yàlla yéen a waxoon inaasa ilaa ko muftaran waxaan na inaasa ilaa sirrun mubin di jam alquran naan alquran dégg nga ko nekk du wax yàlla ay léeb la ay fen la ñuy fent ñu naan ay njaber la yéen a ko waxoon yàlla nga leen yedd bil xay bi ci dégg nga ko ci tuuma min makaan ci place baye di baa ji sëri yéen a waxoon ci àdduna ne alquran njaber la alquran du njaber waxii la daal di tàqale bay nam seen diggante wa bay na maay sawana ak la danañ ko fooytu ba ñuy waxal loolu rek yàlla jege leen aljana nag bu leen yàlla de jege leen aljana bañ gis xewil aljana yi fekk boobu ñu nga mar boole ko xiif yaakaar ne yàlla aljana la leen yóbbu ñu toog a toog rek yàlla yóbbuwaat image bi ñoom dootuñ gis aljana ñu ne yàlla suñu mar gi ñu maroon ñu ngawal ñu place yu neex yi ñu yaakaar nag ñu dugal aljana gisatuñ ko yàlla ne la mukk yéen bokk leen ci ñuy gis aljana yéen du ngeen dugg aljana kama fooy la comme nun dafee woon bi ashiyaayim seen nawle ya mooy seen kem ya ni ngeen weddee alquran yi seen morom yi fi jiitoon nu lañu weddee alquran min xam ne njëkk lool innoom nag ñoom daal kaanu nekk nañ fii sikki sàkka muribin boo xamante ni buñ sikki la voilà wala sikki sàkka boo xamante ni jamono bu nekk da ngay taxaw moom fii sakkin si sikki sàkka muribin buñ taxaw ñoom dañuy sikki sàkka kon am na ni saru jàll moom bëri saba am na ni ab Baxdaad la nekkoon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم